waye fi ku fi tew rek tay ji commune bu kewmer nga dekk wala bu daara muxti wala bu cholom fall wala bu ndand tay nak ñu woté won ndaje mi ne képp ko xamanteni mu ngi soutenir le président de la république wala bok département kewmer soxal la dañ lay wo lu melni ap leul manam taxaw setlu ndax ñu ci bari ci ñun ñi ñu ngi nekk di yëngutu ci politique bi bo baak légui yag na té ku dugg di def politique japp na né du sa bop tax sa dëkk tax ñun ñi ñëpp di dugg bu doon mën nañu développer suñu édëk té duñ dugg ci ay parti politique duñ def sax politique bi waye dañu jog di def politique ñu neñu pour ngeen def li ngeen bëgg pour ngeen nak il faut ngeen nekk dans un parti légalement constitué ñun ku melni man tan APR am nañu fi nekk ñu tan model am ñu fi nekk ñu tan AFP am ñu fi nekk ñu tan yenen parti politique nga xamantene ñoo composer la grande majorité présidentielle légui nak boba ak légui bi président joté ci réew mi 2012 la ba légui danaka légui ñu yegg ci fukki at ñu waxon né ci première sédd ba président de la république done sédd nga xamantene gox goxaat yi dafa am ben programme bu mu leen jaglél ñu koy tuddé programme d'urgence développement communautaire nga xamantene lépp lu muy défé défal dëkk yu kawé yi nekk ci gox goxaat yi ci programme bobu lay sukkandiko ngir mëna soxali dëkk bobu non xamanteni ay tali la ay forage ak électricité ak lu ñu mel bañuy teunk bu ñëk ba président de la république dafa wax ni dafa faté département kébemer lool nak di lu reuy lool moy kon première phase de PUDC tambalé ko ci 2012 ba 2019 département de kébemer amul dara lu ci bénéficier wu ci programme bobu non mu ñëwaat fi né nañ ko jappalé mu campagne ngir bu falo deuxième mandat dinañu duggal ñun ci programme bobu ñu wax programme d'urgence développement communautaire ñun ñu rayenté waat fexé ba participer ci réélection bobu non tay ji moko tek fele mu nekk ci bop réew ma way nak ñun buñu taxawé def ab sétlu dañu japp né président de la république li mo waron def lo ngi waccandiko ndax mënul yoré jafé jafé réew mi yépp bu paré wëlbeutiku nekk interlocuteur parti bi ak ñi nga xamanteni ñom ñoo nekk ci biir parti bi légui nak dafa am ay nit ñom dañu leena tannon né leen yeen représenter le département de Kewemer ci gouvernement bu Sénégal wala bok ci coalition bi nga xamanteni mo bot Macky Sall ba yobbu ko ci bop rew mi boba ak legui ñoon dañu japp na ñom rôle bañ waron jouer japp nañ ni rôle ba dess na jouer wuñ ko ndax buñ ko jouer won xeyna tay ji duñu faté ci programme bu toll nonu ba tay ji ni dekk bo fi tuddu ñu nan waron na am sangam ci programme sangam te amuko ku melni nak Seigne Moussobe bien vrai que ni initiative mu jël bari na ñu ko fi jël ñu bari bari ño xamanteni demul ndax département bi ko ne gis na ni mu teudde waye mom mu tambali ci social di sonu guddek beccet ngir département bi yamaluko commune bi parce que mënon na ni man de commune bu kébemer la dekk limay def mën nako yamal commune bu kébemer maintenant mu jog di jappalé jigen ñi ci walu financement jog di jappalé ndaw ñi ci walu emploi jog di jappalé baykat yi ci walu jiw ak lu ni mel lolu def nañ fa ay cérémonie du ben du ñaar yo xamanteni distribution yi ci doon def ci xéet yoy non la jëm maintenant biñ déme ba ben instant ñun ñepp nak ñu bolé suñu ay doolé nak nañ leen taxaw nak xol deug deug jafé fan la nek ñun suñu njit ni ñoo mutul njit wala ñun président de la république dañoo joxul cër ci dañoo bok ci département yi xamanteni joxulen cër motax tay journée de réflexion la bu ñu waxe journée de réflexion nak képp ku fi tew am nga ci cadeau waye nak dañu ñëkënte ak temps bi dinañ ubbi appelé ben liste jox ñëpp ñi nga xamanteni ñu ngi fi tew ta japp nañ ni diagnostic bi ñuy def ñom am nañ ci safara bu ko defé ñu joxulen ci ñu mën ci sanni ay cadeau maintenant bu ñu paré ci lool it dinañ waxtaan tuuti ci candidature yi nga xamanteni warna am ci biir benno bokk yakar xamna duñ ci xoos lool waye dinañ ci junju ndax président de la république mi ñuy jappalé 2014 li ñu jëk participer ci élection municipale biñ démé 2014 ku ne gis nañ ñun dañoo ñak département bu kébemer té pourtant bo duggé ci dëkk dëkk commune bu ñéké fukki commune ak juroom ñent la ëpp ci commune ñun ñoko gagné lan mo tax ñu perdre département de kébemer parce que dafa am ay ndaw ñoo xamanteni dañoo melni Seigne Moussobe bimu joggé ñu ne ki xalé la duñ ko fi jox dara duñ ko responsabiliser jël ay kilifa tek leen seen karam gonay daal di mer créer seen ay liste loolu moo indi résultat ba am ndand loolu moo indi résultat ba am daar moussi loolu moo indi résultat ba am kébemer ba waa PDS jaare fa jël conseil départemental bi te booba ñëpp xam nañu Macky Sall moo majoritaire ndax mënoo gagner ay élection ci 2012 ñu dem ci biir 2012 boobu nga def élection législative am majorité à l' assemblée nationale 2 ans après wala 2 ans yu moyee tuuti nga dem élection municipale ñu nangu département bi bobu dañu fekk daru musi tafa amar mu nek fa ak zidou jaxate di ray sen bop ñu ne len yeen ay goné ngeen mënu leena jité ay liste majoritaire wala ay liste proportionnel dañ leen évincé genn ñun ñu dem créer suñu mouvement ñun sax ñoo raw benn bokk yakar ñu dem ngourane defa lolu mom lañ def nar sec dem ciép def lolu dem benen dekk def lolu parce que bobu ñu jappalé président de la république bobu mag ñi gëmuñu ko ay goné donc gëmon
Maintenant, lolu lañ bañ nak mu répété wu ci 2021 bi ñu jëm 2022 bi élection yi wara dem wara am janvier 2022 ñun bëgg nañ ku ñu cëral waye nak bala ñu cëral il faut taxaway bi nga xamantene war nañ ko taxaw ci département bi moy fédéli suñu couleur ak suñu confiance ci président de la république ñu wone ko ci élection bi di ñëw mandat nominatif yi moy nomination yi ñu mel lolu président de la république moy ab biga mom lañ fal mom mo am prérogative xol ku ko neex mu fal ko waye mandat électif mom lolu président de la république mënu ci dara ñun am nañ possibilité de briguer un mandat municipal wala conseil départemental gagner ko tel ko suñu bop parce que ñun suñu yéné bi wax nañ ko ci département ni képp ku fi def politique soxali sab gox mo la taxa jox suñu ñëwé ba nak coalition yi ñu nek wala parti politique yi ñu nek joxatu ñu cër té moone liñu am akus neew ci ay copar ñu koy indi diko tax xam nga señ bousso bi lu muy def deug deug sax mënu ko tay lu mu am ja tolia lu mu am ci entrepreneuriat bi ñew ënd ko bokk wa département bi nit koku vraiment nit la ko ñu wara jappel il mérite vraiment d'être complimenté département bi nak problème bi moy goné wuru fé am dara département kémé non la ko yalla bindé ñom dañu def sen bop psychologiquement nek ku fi nek goné wuro am dara té lolu dafé wara joggé parce que ñun Moussoube amna chance bobu Seigne Ahmed amna chance bobu Yakhou peut-être amna chance man amna ko dañuy dem ci ministère yi di dem ci direction yi ay xalé yu ndaw ñoy yor ay ministère ak direction te amuñu mënuñu dajalé sax 500 voix ñun ku ci nek dëkk ba nga dëkk élection bu jot yaay rayante ba président de la république gagné té pourtant buñu cëral yow kenn du la cëral maintenant dafa am lo xamantene nak yow ya koy nangul sa bop maintenant bloc bi ñu def nak xéxuñu kenn sagawuñu kenn doorñu kenn parce que déjà ñi fi nek ñepp ñu ngi leen di sant di leen gëreum ci choono bi ñuy daj ngir ci département bi waye ñun japp nañ ñi fi département bi nek war nako mëna wessu département de Kémer dafa tardé ci yu bari té lolu wax dëgg yalla c'est pas trop tard mën nañu am ay jeune yo xamantene mën ñu sukkandiku ci ñom ngir mëna dabu wat lolu wa mbadian ñu ngi fi wa sam yabal ñu ngi fi ak wa touba mérine ñu ngi top président de la république depuis 2011 avant mu jot ci réew mi ci ben tali bo xamantene mo ne de lekk le ñom ñet dëkk yo mënu ñu fexé ba am ko digënté ñeng jaw ba bo démé presque ndoyen forage ben bo xolé ben forage amnay forage yu bari mais ben moy lindi alimenté manam li wara am ci département bi dafa bari té danaka xaj bi xajat bi yexégul lool nak mo waral tay ji ni ñu dajalé wa département bi parce que nit tam bokoy jëfël il faut nga woko mu ñëw téwal bopam bokku na ci li ñu doon tardel moy ñi jël décision ñun ci suñu tour duñu wo duñu consulter moy suñu réunion benno bokk yegaat bi muju ñu jék jék rek na ñett nit lelu nañ def nañu résolution dañ koy lire djebul ko président de la république te boba fukki commune ak djuroom ñent ñoko waruna sekk malheureusement lolu amul donc lolu lañ ni won lañuy tambalé pour ubi maintenant dinañ dresser ben liste kep ko xamanteni bëgg nga djël cadeau ñu ana ben la den voilà kep ku bëgg djël cadeau voilà yexi na fi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين بارك الشيخ الخادم بوكي السلام عليكم ماغي لين دي نوي يين نيب يين وا ديبارتمان دو كابيمير داما ام فيرتي تي Serigne Boussobe li mu réussir muy réunir l'ensemble du département de Kébemer ci lieu bi ci circonstances yi nga xamanteni ci la département bi tollu ta pourtant il n'est pas investi d'une mission départementale di rafetlu kaddu yi nga xamanteni mom la Moustapha Amakoubé Cherif Yakhoub introduction yep rafetna mo bëggone accentuer légui rek ci ben point bu Moustapha Amar souligné moni objectif bi nekul combat contre une personne ou bien un groupe de personnes ça soit clair dès le départ dañuy mené un combat de principe ce principe bi simple na président Macky Sall bimu gagné élection yi en 2012 dafa am ben audience bu mu recevoir département bi au niveau de Louga ci palais élage Djili Mbaye yalla nako yalla yeureu dafa wax ni ku liggey di nga agn yen ñi liggeyon demb yen ñep di gene agn ubi len parti bi na ñep dugg
président mo wax duggal sama nop ak nopi ñu bari ñoo xam ci téwon nañ fa 2014 jot ay nit wax ñu ni président néna coordinateur yi ay xalé lañu nañ top ci ñi fi nekkoni PCR ñom ñu nekk ay maire ñu bayi leen ñu liggéey ti ci yenen élection yi dinañ am sen maturité politique ñu investir leen ñu nekk ay maire lool lañ ñu transmettre comme message ñu obéir ci lool kon ma xamel ni coordinateur yi ak jeune yi fi nekkon di jappelé Macky Sall ñi ngi ci sen logique bañ leen waxon depuis 2014 ñu dem ba tollu fi ñu xamni ben létargie bu maga mag amna ci département bi mudi ben animation politique amul yalla yor ñu fi ndaw lu ñuy wax serigne ngou sobe té yeguñu fuñ ko takalé ndom tank département bi mais nak jëfëm ak taxawayam dafa daj département bi ndax yegna ko ci commune yépp fu nek tek na fa tankam jëm na fa duggal astutam woné ni mom day jappelé président ci li nga xamni mo ngoy am ci ñaxu bopam té déggaguma ben responsable ni serigne ngou sobe mako jox 10 millions pour muy sédélé tawa APR baxoon nañ luñ la défal bëcëk wala guddit nañ ko wax ak yor wala ñu wax ko seen waju ndaw mu koy wéré kon damay japp ni limuy défal ñi muy défal ci poosu bopam la joggé légui nak ñun dañu woté rencontre mudi ab lal bo xamantene ñetti patch lañ ci wax diagnostic muy chambar situation département bi buñ paré def réflexion ci avenir département bi mais surtout avenir jeune yi nga xamantene ñoo fi dajé benen bi tam ñu prononcer wu ci investiture yi diagnostic département bi Moustapha Amar amna lu mu ci def dañ ci complète touti rek sur le plan social waxna ci manquement yi nga xamanteni amna mais sur le plan politique dama ci indi ay précision yo xamanteni ku lamb di nga daj modi en 2014 biñu tollo fi à la veille des élections ñepp xamane ni département bi dafa nek en ébullition ñu yabal fi ben missionnaire mom mo nek ministre de la fonction publique Mariama Sarr lañ yabal pour mu ñoo départager département bi histoire la len di wax bim ñowé mu taxaw fi taxaway bo xamanteni ñi xam politique xaman nañ fi mu jaar da fay écraser département bi nous avons écrit nous sommes prononcés waxan nañ len ni risque yi nga xamanteni mom lañ amone pour perdre département bi bëggu ñu won mu réaliser nak né l'avenir nous a donné raison parce que mën loy investir ci département bi ña nga xamantene ñu andon ak Macky Sall depuis 2009 10 11 ngañ leen ay xal leen écarté leen bolé wo leen sax ci discussion ba paré di am ndam ci département mënu won nek on avait alerté et malheureusement liñ doon bañ amna bi situation bi taxawé nous avons perdu 5 communes sur les 19 mais daf ci bok 4 communes yo xamantene c'est des communes phares ñett yi c'est des chefs lieux d'arrondissement benn moy chef lieu département bi mënu loko perdre di gagner département jamais de la vie mais nak ñe gëmon ni dañuy gagner ñom ñoo échoué parce que tracé liñ leen tracé lon dañ ko wacc modi bo dé wut mbolo do génné mbolo té fi ma tollo man na la wax 17 responsable de départ yo xamni dañ leen génné parti bi totalement ñinga tok seen kër bu mané Ali Babou ñu dëkk ciolom xam nañ bu mané Mame Thiarou Ndiaye ñu dëkk comment il s'appelle Daru Manan xam nañ ko man na la ci liguel ñepp ño xam dañ leen écarté ci parti bañ mujj tok bo défé lol do gagné Serigne Mbou Sobe nak gis na ci mom ni dafa ñew pour rassembler gis na ñu meron ñu togan mu dem jëli leen waxtaan ak ñom ngir liguel président Macky Sall bima ko déggé muy def ay ndimbalam di jappalé ay nit ci tabaski ak ci korité dama ni bravo waye bama déggé mu ni candidat dama juk féliciter ko ni dama lay jappalé sa candidature Serigne Mbou Sobe man dama lay jappalé sa candidature lool la fassiyene ndax gis na ni xébulo kenn ta dara yémul musulo wax ni da nga bëgg da nga damay jappalé président mais da nga xamni département bi ni mu nara démé buñu ko ni bayé ci loxo yo nga xamanténi ay aventurier lañ lañu dalon daf ñu nara dalat motax nga futté ko ngir jappalé président mais li nga bëgg du sa bop xamna taxul président la république nga ko bëggal parce que buñu sétanaté ba ñakkat département bi ñun ñoo cey perté kon bu féké ni ñun dañu fexé won ba perdre ci suñu orientation yu baxul suñu investir yu baxul ñu perdon département bi ñu alerté won gaay bañ c'est le moment nak ñu rassembler wu autour de l'essentiel l'essentiel du nit mais projet la moy reconquérir le département parce que ba légui ni benno bokk yaakar gagné goul département bi ci élection locale
formulaire élection locale 2014 le mujam département dañ ko ñak ci reconquête lañ nek quelle que soit combinaison yi mëna am nak donte gis nañ ni kiko gagné xeyna mi ci coalition bi mais suffrage ñowagul ñu ni département bi après benno moko gagné kon analyse bobu dafa wara leer ñun dañu nek ci reconquête benen bi nak modi perspective ñun ñepp xam nañ ko ku ci nek amna lo xamantene mo na xar ci parti bi xalé yi fi nek ñu ci beure beure dañu sonal Macky Sall ta amuñu am xey amuñu am ngont dañu bëgg liggéey jigen ñu ci bari entrepreneuriat ci lañu nek bëgg nañu ay financement lolu espoir la bo xamni dama nañ ba ñak ko xalé yi dama nañ ba ñak espoir jigen ñi dama nañ ba ñak espoir bi serigne mbo soobe ñëwé la espoir bobu commencé juddu wat man sama restriction fof rek la mëna jëm modi espoir yi xalé yi am ba déllu ci wat autour de toi moy nga fexé ba transformer ko ndax tamit li ngay jëm ñu diko gis japan na ni buñ la poussé ba nga am sa ndom tank di nga mëna réaliser xalé yi luñu bëgg question de candidature nak mom man damay wax lu leer bal ñu ci sori dama gis nga liggéey lo xamanteni gëm na ni buñ la jittalé ci département bi da ngay gagné kon man damay ñaan président mu jittal la té dama la ci jappalé zahir ak batin lool moy sama taxaway ma ngi sante ñepp leen gërëm assalamu alaykum wa rahmatullah donc dañ ubbi nañ liste bi dañuy tambalé ak serigne fallu diam mais nak dañu wax né bu mëne yam ci 2 minutes ki lay gëné xeyna serigne fallu li nga bëgg wax lepp 3 wa dérogation nañ la jox 3 yow doom ak ci santam di nuyu bép commune bu way joggé ci 19 communes yi ci département Kébemer di nuyu suñu kilifa gi fi tew di serigne ahmad mbacké di nuyu serigne mbousobé ak délégation bi mandal yépp di nuyu nak particulier sama délégation bi ma andal joggé commune Mbadiane muy ñima andal joggé commune Mbadiane ma ngi leen di nuyu ñom ñëpp di ziaré ñëpp 3 minutes nak dafa bari wut waye ndaje mu dalé ni ndaje mu téyé ni ndaje mu amé solo ni depuis 2012 bi Macky Sall di ñëw sagata té am député bu taxoon ko do fa dugg ñu ñëw di xex bam dugg fa ñu def meeting ma ngi do ko gis boba ak légui ma ngi do ko gis ndaje mu mel ni ndaje mo xamné dafa dal téy ku nekk ñu wax laaj la sa xalaat nga wax sa xalaat parce que yakana 19 commune yépp téw nañ fi té ñëppay jël parole kon Serigne Boussobé mi ngi dugglu ñëpp Serigne Boussobé nak dafa am lo xamné si ni man dama ko sétlu ci ay démarches ndax Serigne Boussobé da fay jappalé baykat da fay jappalé sammukat da fay jappalé tamit jeune bu bëgg liggéey baykat yi nak man damay fer ci wax ci ñom parce que baykat la té Serigne Boussobé dama daan dégg gouvernement Macky Sall buy joxé ay machine ci baykat yu ndaw yi dalay wo jox la machine jaay la ko 70000 Serigne Boussobé rek la gis ci département Kébemer mu mayé ay machine ñi ak jiwu mayé kon nit ki kiko fekk ci limuy liggéey nga jox ko ci likoy avancer mayo ko jeun dang ko jangal numuy nappé kon sun bu am engagement la taw wote bi wonena ko parce que ay tuna téwuñu fi ñi fi téw duñ ay gël ñi fi téw kenn ku ci nek responsabilité nga gaddu ci commune ba nga nek kon bu la Serigne Boussobé woyé nga ñew dal ni xam leen ni Serigne Boussobé bo joxé ñi nit niko ya bax benn baram nga ko joxé way ñent ci yow la décide Serigne Boussobé jukkar ci mom mom la ko nit ñi jappé duk ji ci Serigne Boussobé mom la ko nit ñi jappé ndax fi kenn du fi maral kenn tank kenn du fi jey kenn waye ku fi def tamit ñu xamné def nga ma bëgg Serigne Boussobé ni mu ñu dajalé laaj ñu suñu xalaat yobanté la ci président de la république na jappalé baykat yi mi ngi ci def mais dess na ci baykat yi bari na luñu yaqolé surtout département Kébemer nawet bi doxutu len bu ngeen xolé gantié yi xamné guddi na commencé ta nak bu leen dibuli wut dina indi jafé jafé ndax té nawet kat na ngeen sét ni benn borom kër buy bay bu né da yor lu mat 15 personnes wala 17 personnes koku bu ciolé côté nak buñ ko jappalé wu day metti kon Serigne Boussobé ñi ngi lay demane nga wax président bu jappalé baykat yi nak moy jappalé Serigne Boussobé président bu gungé Serigne Boussobé dimbali ko département Kébemer ñi fi nek bëgg liggéey ñi fi nek di bay ñi fi nek di sam ak ñi fi nek di politique dañ ci gis seen bop li may wax nak kèn du wéddi ndax Serigne Boussobé kat ay wénam la sann ci 19 commune bi rek kèn ko nité sax dina am di muccu rek Moussa Sapp nga né ah ki di Serigne Boussobé lolu nak ne ko nit ñi japp ci teyé ko xalé la amna engagement fi la dëkk kilifa la doomu réew mi la bëgg na réew mi bëgg na département nañ ko jappalé man de Fallou Thiam en tant que Fallou Thiam li may wax man la engagé Serigne Boussobé mom dama koy jappalé jusque la boue
Quand vous finissez avec des responsables délégués Macky Sall, gërëm nañ la, sant nañ la. Waye war wi Serigne Moussa Bédé Baye nañ ko ci jappelé. Ma ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, sauf remercie. Yeen bolo mi fi dajé mépp ñoo ngi leen di nuyu di leen siaré ci ndaje mi ngi ni fi dajé ci département bi yépp. Wa département bi yépp ñi ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant yobbe yone bi ngeen wax ci Macky Sall nak département ko be maire ndaw yi fi nekk jang nañ mais amuñu ben cieur Macky Sall na leen gessu ndax sonu nañu dañ nañ lu ne ci bam falo ba légui ben ndomba tank bo xamne amna solo xamunu ko non ci bir département bi xalé yi am ko kon na leen gessu li Serigne Babou waxit talib bi nga xamne mi ngi jogendo yeen jëm ba mbadian lolou yit ñing ko koy fatali nako ko mo ndoy fatali won Serigne Bou Sobe bo deme nga fatali nu lolou president neex yoon woowu deena lolou ta ay kilifa ba dekk ay mbacke mbacke rek fi dekk forage bi nga xamne mo nek ndoy nit digé won nañ ko fas nañ yene ñaan nañ ko mu fatali ko li ci ndaje mi nga wote nak Serigne Bou Sobe man ñewon na rek dama don xol ci ndax def na département fi ne ñima matti ndaje mi baretul ndax depp fi jextel senghor ba legi mangi fi pourtant na nak Baye Karim Fall Baye Ali Seck Ibra Seck dip tout tang dafa na ne le nga fenn waye ndaje mi ma gis dal na xel li moy jëmele parti ca kanam élection du dess nangami wër te do wote riño do waxtan do def len man lolou xawmako nga gagne yombul bu election djub se da ngeen di wota reunion di waxtan dina say pexé di sotante ay xalat way tok fa nga tok bañ ne suba la nga joge sa xaliss bo yoron 10 milliards da ngay perte len dalanti département bi xali wax nañ lolou nu gis la nit ki boko xébé mu gis bopam té waxtan dafa war ci magni waxtan dafa war ci ndaw yi bu fekke da nga jëm ci lamb te bëgg daan da ngay waxtaan bëpp gox bo xamne ñako xeex buñu démé nañuy waxtaan yeen ma ngi fi nekk ci département bi nañ dem fo xamne amna erreur wala amna ciow ñu dajalé leen waxtaan ak ñoom loolu moy jallalé élection yi waye diiw ma neex rek ma bind la ci keuyit diiw momé bu neexut ñi waté du dem fenn nunu ñaga wax xam nañ ko liste moy gagné mais bo rewé ci liste bi fo xamné xel ki neexulén bu boba duñ ko wat moy li amar mi waxon Serigne Bou Sobe nak ni nga def man mom la xam dama ñëw di xol ci rek mi nga moy dama ñëw di sét ci ni nga def man lool la xam parti da ngay woté réunion ndax jamono yi nekké ci Ablaye Wade dañ daan yëndu fi ci 17 ci suba ba 6 heures ci ngone ci ay réunion té def nañ ko ay wër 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 waye élection buñ massa songé dañuy rek jaar parti na bu fekké na da nga jék rek né nem di nelaw do woté do waxtaan do def lenn yego nit ñi ko la wo nga fay sa téléphone té nit ñi am nañ fayda ju toll nek jamono buñ la wo wuy wo len bu soobé yalla do am nañ doto ge seenum nima ndax yalla wa nuñu sarax wuñu lebuñu ñaanuñu am nañ ci ñeen defuñu ko yeen daw nit ma dik del ci yeen gem len seen bop nit ki bu gemul bopam fam jëm du fa yegg nit day gem bopam waye soone ci li suñ la ne kar ne la melne gaay sant lay nga ne len juromi jine ngi ñu bayyi lañ defal danaka lepp nak ci seen échec ci département bi lol ci la dé ndax da ngeen di tak seenu say ba mu deugal ñu ñew tassaré li ñun ñi xamna da dara rompu ñu ci département ndax fu nit am jurom benn fu kete ak nangam xam nga la fañ kon nak Serigne Bou Sobe no ngi len di sant di len gëreum wa salaam lo rek lan nañ ko ci wax jeuf bay cheikh ko mu eppal nga 4 minutes mais 4e solo Malik Ba bëggon nañ tam ñi fi joggé ci yenen commune yi su nekké amul gisunu seen ben camarade de parti bu jël carte ci seen touru dëkk buñ mëne ñëw fi bindu tam dina ci gën parce que tam ñun démarche biñ bëgg doxé moy commune yépp lañ bëgg gis seen bop ci ñu gis leen ci liggéey bi
sagata tuddu mangi joge lompul sur mer nek ci commune bu kabgay mangi gërem militant ak militante APR yi nga xamantene ñom ño fi nek tay di nuyu serigne boussobe bu baax di nuyu encouragement ak volonté bi mu am tay jog taxaw deugal bopam ci bir APR mu ne dafa bëgg té lolou képp ko xamné militant APR nga den ko wara saluer té day dajé bi tay normalement militant APR yu département Kébemer yépp waron nañ ko féké parce que du opposition mo woté du benno bokk yaakar mo woté mais APR mo woté té nitu APR mo woté kon nitu APR bu woté képp ko xamné gëm nga parti bi gëm nga né APR mom nga gëm té am nga conviction ci mom su kenn woté ci APR ñëpp dañ ko wara wuyu à plus fort priori muy un militant déterminé bu jog mu né mom dafa bëgg jité département de Kébemer donc ñun wa APR ñun ñëpp ño wara jappalé koku ba président de la République investir ko ci liste départementale Kébemer pour ñu mëna reconquérir le département de Kébemer et c'est la seule voie et le seul moyen bu ñu wara japp tay ñun wa APR bu ñu jëlat le département de Kébemer parce que lepp lenen luñu fi mëna def lolu nang ko jotali président de la République bu ngeen moytu wul vote sanction mëna am té lolu il faut ñu soralé ko té lolu président de la République war nako jot ñu jëm taxawal suñu bop ñun wa APR ci bir Kébemer ñu deggal suñu bop té yaakar na né Seigne Bousso bi limu def képp ko xamné militant APR nga war nga ko ci jappalé ñu deggal suñu bop ci bir département Kébemer si walu développement si département bi ci li nga xamné ay jafé jafé la ñu notifier ko nga xamné fofu lañu joggé tay monsieur Bousso bi ci mémorandum bi ngeen di bind na ngeen jotali le président de la République ngeen né département de Kébemer bokk na ci département yi gëna produire au surtout légumes ci bir Sénégal et pourtant feñul ci département bi feñul ci région bi parce que pour l'an parce que manque d'infrastructure tay bo joggé bir ciep ba ñew lompul amul magasin de stockage déter yu xamné performant la yu wara mëna denc soble ak pomme de terre amuñu ay magasin frigorifique té lolu dafa wara am dans la zone de Niay tout lolu amé tay liñu yakku la ci soble ak liñu yakku la ci carotte ak soupamé bu ngeen ko xamone ci agna ci ay tonnage ngeen xamné mëna dundal sax Sénégal le département Kébemer mëna dundal Sénégal ci légumes ñaarël ba amna ñu geej da ngay gis ay mol yu joggé Kayar joggé fenen ñeu di nappé ci biir département de Kébemer di jog fofu di dem di téri Kayar wala di téri Saint-Louis et pourtant mën nañu téri ci biir département bi conseil départemental défon nañu étude impact pour ponton bi nga xamantene mom mo nek à Lompoul à coût de 1 milliard depuis mën na wax né 2014 ba légui étude bi baangi fi financement bi mu ngi tollu ci 1 milliard fofu lañ ci tollu koku ne nga jotali ko président de la République pour que ñu mëna défar ponton bobu vraiment ñu mëna jëfëndiko suñu geej donc ma ngi sante ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne nak il est temps que ñu jëlat département de Kébemer té yaakar nañ ci yow Seigne Bousso bi je vous remercie mbokki talibé yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziaré sama kilifa yu mag yi fi tok ma bokk ak ñom Serigne Touba ak borom daaroul mokhti ma ngi leen di ziaré bu baaxa baaxa baax di nuyu Omar Sylla bi fi togal commune de Ndande ñu koy ziar bu baax danaka bu waxay rek melna ni commune bi yépp waxna kon ñu ngi lay ziar bu baaxa baax di la jaajeufal di nuyu Serigne Bousso bi di ko sargal di joxe ay cadeau yo xamanteni si dafa joge ci madame Sey Ramatoulay neena mu ngi lay sante di la gëreum di la ñaanal yalla di rafetlu tamit bis bi su sañon tay ji da koy bokk ak yow mais ministre bi daf ko yoni won ci magal gi mu nekkon Touba di doore ñi bisi bimu ñi bisé ba légui ci ay explication la nek ak defarat kërëm ak yoy léna loolu motax mënu woné ñow mais su sañon tay ji mo ak yow ñoy bokk nek ci réunion bi mais néna mu ngi lay jox cadeau tiant ak ngeureum ñu ngi la koy sédel parce que sank la mo wo téléphone dima ko expliquer dembit waxon na ma téléphone ni man lo meuna def ba dem ci réunion bi na nga def na nga dem demb la joggé Dakar ñew ngir yalla ak réunion bi
di waxat personnellement ci man de ma part professionnel di la jox cadeau tiant di wax ni olof ndjay de ni batub jaajeuf gatt na trop mais ku jeuful du ko deg te liñuy gis nga diko def machallah man tay la la musse gis tay lañu gisante yag nañu degante nak mais tay lañu gisante di nuy parti dox jam bu baakha bax mom itam di wax ni mom itam ko am engagement la ku jappelé señ bu soobé la ku bëgg tamit limuy def la wax bu deug yalla ñun ñu ngi sante bu baakha baakha bax di la encourager di jël ay engagement nak wané ni ñun man bok man Elhadj Do ak palméw gama dekk ak ñima andal ñu ngi né ci ginaaw tok fas nañ yéné engagé wu paré pour japp ci yow lepp lo xamantene ci paré nga pour porter ko paré nañ pour and ko yow ngir commune bi li nga département bi li nga ci bëgg suñ borom may la ko ñing ko bëggé parce que gis nañ nga fi def lu béré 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 yaakar na ni Fallou Thiam wax nako légui bu ñëk dañ dañ joxé ay machine ni joxel 60000 ñu jox la machine wax na dëgg mais légui yow ya ñëw joxé ay machine gratuite joxé ay jiwu gratuite jënd engrais joxé ko gratuite kon lool dañ lay ci sante bu baaxa baax di ndaw di xalé ba paré am engagement kon li nga bëgg ya ka xam ñu ngi ñaan ci barké Cheikh Modou Bamba di ñaan ci borom daarul muxti yalla na la yalla jappalé taxawu la agalé la sa yéné ñun paré nañ pour jappalé la ci lepp lu mandi doon ñu ngi sante bu baaxa baax jërëjëf ok merci signal après Aliou Sow assalamu alaykum ñi ngi nuyu serigne bi mbacke ñi ngi lay jël nuyu bi jox lako yow mi taral suñu jotaay bi du nuyu responsable fi nepp yep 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 diko jaarle ci serigne bu soobe wax ji man na baña guddu tay man na ñi fi nek ñep nit ñu am liberté ñofi nek manam ñu mum seen bop ñofi dajé tay nit nak su mumé bopam buy wax day baña xababal ndax day top gëm bopam goop kon buñu wax nañu éviter batu sanction nañ koy moytandiku parce que ñun liñuy joy Macky Sall lañ koy joylé mbossobe nak ñun liñuy yité ci yow moy dañoo gis ambition président Macky Sall fi Macky Sall tek beutam Macky Sall jot suuf département bi nga ñew né xaaral ma commencé bala Macky Sall ñew Macky Sall dara ñu ko lulul xeyum ndaw ñi waxna la barki dem nga ñew ngran bobu la la ma sa gis bi nga ñewé wax ma li nga bëgg mu mengo ak li ma gëm mané la joxna la loxo té so yéxol sax ma ñew ma la jëk jox loxo boba kon nga xam ma man jël na engagement wayé nak nan koy tek ci yoon ñun dara ñoruñu département bi moy ñor liko ñëpp waxé bañuy andé Macky Sall ci nung ko dëddé ji ci jammalay bobu metti won na mais politique mo mel nonu du ëmb dé xey wasil comme gis nañ bu soobé ñan japp né suñu politique mi ngi bëgg wasil ndax liñu am ni liberté biñu am ni considération bi am ni nawlanté biñu am ni ci yow lañ ko gissé ndax wacce nga sa bop sol nga sa dal lak sa gasoil ñew ba ci man sestima mais lolu dafa reuy ci man parce que man amul lu sama bop nit ni nga ko def non rek la lay ma def te olof dana ko ëmb sa kër sax nga ëmbël ko sankalam kon nañu engagé wu japp lu mbussobe ci candidature départementale bi bi ci dess moy ñun war nañu lacc lan moy njariñul conseil départemental lolou war nañ ko lacc ñi fi nek est ce que xam ngeen lan moy njariñul conseil départemental wala ñi fi nek est ce que gis ngeen njariñul conseil départemental kon nak jot nañu ndaw yi fi nek nak ñu lacc ko teel ko suñu bop nak parce que conseil départemental Macky Sall nak do Macky Sall da ko tek ngir yend activité yi mu jallé ko ci gox goxat yi mais ñun conseil départemental ñun xamuñu budget bi nimu tollu xamuñu ay réalisation xamuñu ci dara kon ñun jot nañu ndaw ñi ñu taxaw nak buñu bëggé japp Macky Sall ñu woté suñu biir ñun ndaw ji ki nga xam ci ne doomu département bi la ndaw la am rew nak bu nekké rewum badol dañ jël jël dañ jidal badol la kaw kaw comme ñun comme mom kaw kaw la ñun xamna suñu jam xamna suñu jangoro ñun dañuy bay ñun dañuy sam ñun loolu ñu yalla natto kadior baye fi am ak sam ta mom da yeungul ci walu mbay te gis na mi ngi jappalé baykat ci walu jiwu ak machine ak engrais mais mbusobe su maye matar ndjay wala mo may sila mais man la may
musobe joxul kenn xaliss wala joxul kenn jiwu nga deg fenn musobe mayna jiwu kenn beurna ci département bi responsable bu la may 50,000 su la woy so bañe mu yebal ndaw su la xuppu la xale bu la xuppu lol nak gatché ngala ma neewul ci yow musobe nit nak du nu geewal waye nak ko defal teranga mu don geew nga don mu do sa geewal ñun ay geer lañu waye nak man nañu don sa geewal parce que nak jëf ji nga jëf ci département bi ndaw lu am ngor lu ne war nako meuna japp ne moko waron def son ku sen ndaw lu melni juko defal ñun dañ lay jaajeufal engagé wu nañ ci sa ginnaw jël nañ luñ ci mëna fekk ñëmé nañ ko ñi ngi sant ñëpp di gëreem ñëpp assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ah du moins na jëre jëf kaddu yu rafet na légui nak comme élection bi ñu jëm xam ngeen né parité bi il faut ñu bayyi ci xel ñu dañuy def ben jigen def ben goor def ben jigen defat ben goor te buñ commencé ba légui presque goor ñoo intervenir aja am bay ak mo wonone wax dañu won nañ ko may touti maintenant légui nak su nekké buñu jël cadre du ngeen jël cadre bëgg buñu def buñu démé ci investiture voilà il faut ngeen wone ni yeen nga fi ange billahi minas shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim ma ngi nuyu mbolo mi kenn ku nekk ma ngi lay nuyu ci sa tour ak sa sante di jël nuyo bi di ko tekki loxo suñu serigne bu so bi bu so di sante tam département bi ndax yaakar naan département bi ñoo fi nekk ndax lima wax sank pam jobba man ko man yaakar naan département bi xam naan leen te gisante wuñu ndax man adja mbay toujours dañuy deggante ci groupe bi di waxtaan su bangon gu deg beccëk te gisante wuñu kon ñun ñoo bokk nday ñoo bokk bay kon yeen wa département ak wa commune ma ngi leen di talal sama loxo di leen nuyu di leen sante bu baaxa baax di rafetlu masha allah kaddu yi ngeen di waxante ak ñun ci biir groupe bi amna solo groupe benno bokk yaakar di sante ñepp tam di gërëm ñepp di sante sama jigéen ñi ma andal ma ngi leen di sante baax di leen gërëm ndax suma joggé rek ñu jog top ci man nuyu di rafetlu tam masha allah seigne bisso bi réunion bi mu wote tay amna solo ñun dama ko ni seigne bisso bi dama nek jigéen jo xamné xeyna politique yalla suñu borom mama ko natto waye sonuma ci dara may def luma am mu dem ci politique bi toujours dan makoy wax sama mbokk dama wax adja mbay bayil politique man len mënuma ko baye ndax xeyna day natt ci man kon lolu dafa nek ci sama sang sam papa moko dan def Alhaji Madawus Diop di wax ni seigne bissa li ngay yott dan lay ñaanal ci barkenantu ba tedd ba sun borom jox lako te ñun jigeen ni ñu andal ak wa commune kebe maire bi ñi ngi sa ginnaw ci conseil départemental fasiyene nono and ak yow jappale lako man dama nek ko xamne suma xesse engagé wu na mais buma xesse delu ginnaw ken mënuma indi ndax ma sha Allah ma ngi sante yalla bu baax nak di la wax ni jigeen ni ma andal ñom ñep dañ ne ma adjambe ak ñi ci ginnaw serigne bisso bi bu sa firna bi tay moy li ñom ñi nga gis ñep ay borom responsable lañu and ak man ko gis mu tok ne ay borom responsable lañ di ay kilifa and ak man kon ñi ngi lay sante di la gëreem di wax ni conseil départemental pour ñu wa commune kebe maire jot ci dafa yag dafa don ci waré jot dafa yag ndax ñun ñi nekk kebe maire gisuñ suñ bop waxna ko bi ci groupe benno bokk yaakar ki dekk sagata dafa dugg da di wax lool ni asen ni ñun wa sagata gisuñu ci suñu bop man ko rawati nan ñun ñi nga xamne conseil départemental dafa nekk ci ñun ci suñu commune ñun gisuñu ci suñu bop kon señ bi ñi ngi ñaan ci barke benentu bi yalla nako suñu borom tek ci say loxo bu gëne ci yow kon ñi ngi lay wax ni ñun engagé wu na ñun commune kebe maire jeunesse bi ñew nañu am nañu ma andal ñinga na ci ginnaw tok ñinga gis jeunesse ba xalé goor yele man lañu andal ñinga ne ci kaw kon señ bisso bi ñing sa ginnaw ñing lay talal loxo engagé wu nan fasiyene la jappalé ci biir fasiyene la jappalé ci biti yalla nana sun borom jox ndam ci barke benentu bi sedd bi contane nan sant nan jere ngeen jëf assistance bi bu baakha baax di jital ci nuyo bi señ ahmad mbacke di la ziar bu wéré wér ndaxte dila jox sa waccu way ndaxte ku comprendre khassida bi cheikh ahmed bamba wax sion benno bok yakar au niveau de la commune de sagata ñu and ak une forte délégation muy man mi ali saoudi waxante ak yeen and ak le responsable politique cheikh mor gueye and ak le responsable politique apr omar sow ñu fekk fi itam muy ko xamne dox jamm lañ koy wowe señ jile amar mu nekk kenn ci elhadj ousmane sow jile amar ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baaxa baaxa baax di wax ne tay ñu ñew fi ci tour Elhadj Ousmane Sow munenu ma ngi deugante ak yeen ak may wax li seigne bu sobe taxawé ci département bi dama bëgg lepp lu seigne bu sobe woté ngeen dem taxaw fa ngeen soutenir ko té inshallah
nous allons vous accompagner. Dañu la accompagner ñun ñi nga xamné ñu ngi and ak Elhadj Ousmane Sow. Ndaxte képp ko xamné da ngay def social, yakarna Elhadj Ousmane Sow loolu la gëm. Té yow nitu social nga. Barki Dembo Ndiaye rek la ñëw au niveau du département. Bokon na ci ñi nga xamné ñoo doon def remise bi moy gerté gi nga joxé won ak machine yi ma joxone ñi nga xamné suñu ay mbokk yo xamné ségataloon dëkk ñu amonté mbékté ak contentement bu baaxa baax ñu fekk leen fi tamit ñu suñu ay camarade de parti moy grand cheikh lay ak ñom awalay ak grand jaay ñom ñep ñu leen di nuyu di leen ziar parce que ñun ñoo bokk APR itam ñun ñep gagné moñu soxal ñun ñep président Macky Sall lañuy ligéyal donc ñu joxanté loxo li nga woté nak fi yakarna ñep ñu ko doon woté ci département bi dañuy am ndam moy lan nañu nek ben nañu solidaire nañu waxtaan li jëmeeli suñu département ci kanam lolou nak bu señ bu soobi mom toujours ci lolou lay dox solidarité nañu waxtaan saytu suñu département def ay diagnostic xol ay solution suñu département jëm ci kaw kanam señ bu soobe ñu ngi lay remercier bu baaxa baax dila wax ne bonne continuation inshallah te département bi inshallah bala ñuy am chance deug ñu tek ko sa loxo te inshallah dana jot sa loxo inshallah di jégalu baaxa baax assalamu alaykum wa rahmatullah mang day sal dañu am empêchement ndey salit empêchement moko té ñew ba ca dé sit ant la yobati ne ma néna yaram wu sutanté yu mo té señ bu soob nga gis ko liñu leen di wax ñi ngi leen di sante di leen gëreum di wax ni monsieur le président de la république yow lay waxal na nga xamni jeunesse du département kébé maire ñi ngi ni duñu jeunesse mal sène depuis 2012 ba légui ñi ngi top sa gannaaw di déglu say kaddu yalla def andi len ndaw lo xamni moy serigne bu sauvé mu and ak ay gor teunk len ndax asgor ni koy teunké moy dang koy yek jox ko ciéram asgor boko bayyi won sax du dem fenn waxatu bla nga teunk ko kon serigne bu sauvé mi lañu yaakar moy solution bi kébé maire jëfé wut da nga jaar ci buntu bi koy ubbi ndax buntu bu né dafa am tiabi te tiabi de moy serigne bu sauvé ku tol ni serigne bu sauvé fune mo difa dem di dajale ñi geddon di waxtaan ak ñepp di andi ñi neewul won ci parti bi koku ku ne bu ko jappale daf lay nax xalé amul ndaw mo wara yor rew ndax ndaw am ciawarte ndaw am xel du nak du fat te yalla andil nañu señ bu soobe muy gor so xamni mëna na tok ci deram di ñaan ñukoy fekk diko jox ndimbal mu ni lool duma ko def te yalla sentuma lool den ma doxal ci yitte jami señ bu soobe di xey ak gont di jël alalam diko def ci gorñi kon gor yaangi ni duñ daw duñ arrière kenn momu len duñ jettu ginaaw tégal lu señ bu soobe nga am li nga bëgg ndax rew ndaw akoy doxal té ñi ngi sante Aliou mi waxna dëgg duñu ay non té inshallah sagata day def tous les moyens ba gagner département bi gagner commune bi 19 commune yaangi ni ay étudiants ngi fi am nañ ay licence am yépp lu nit di am nañ ko Seigne Bousso baye ak baykat yi Seigne Bousso dajale napkat yi Seigne Bousso dajale samkat yi kon nga xamni président de la République nous sommes derrière toi il faut nous suivre Seigne Bousso be il est notre avenir parce que moy yor xam xam bi moy yor xalaat bi ndax moy wax ak nit ñi alal jëndu len asgor alal du ko jënd jël koy jënd ma ngi len sant len gërem ngir bañe yaatal jërëjëf Seigne Issa c'est un jeune entrepreneur bokku nañ ay combat yu bari bari way depp ko yombut depp gi nak ñi ñi depp ñep moy ñi nga xamantene ci xalisu politique lañuy tuddu waaw moy ñi nga xamantene nak liggéey nañ ba autonomie financière am seen bop mom seen bop ñoñu kenn mënu leena jënd donc Touba kaddu gaay ne assalamu alaykum wa rahmatullah mbolo mi ñi ngi nuy ñep diko tek ci loxo kilifa gi seigne ahmad mbake mu jox ko mbolem ko fi tew di siaré sunu xarit serigne bousso bi bousso li wax né
waxtan li xeyna kaddu yi sax bet nañu ni mais liñ ci gëna bëgg wax ta bi mo ñu ko dul may waye man limay faral di wax comme sirion yi melni su amé surtout li man day wax ni problème bu département bi fekke motax ñuy woté war nañ ci gëna bay wa xel ñu liñu waxtané ndax liñu dal ni ci département bi ñun ñoko tassun bop ñun ñi loolu nañ ko baye xel muy coordinateur ak maire parce que nak ñoo jël seen bop tek ko fenn lankane duñ ko fa jëlé gis nga wax bu wax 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 neex na lol waye ñun li ñu dal ni tan xamna ñoko tek suñu bop feek jogalul suñu bop dindi ko du fi joge an waxante deug president Macky Sall mënul safara li moy ñun ñoo jël suñu bop tek ko fenn amna ko wax légui 2017 president do warona recevoir ay kilifa diiné ci département bi waxtaan ak ñom ba paré man ci bir kilifa diiné lan ma bolé won ma wara dem bi ne suba lan ñu recevoir ñu bolé walé ci sénu ci département bi ndax lan xamoon na né bobu bu lolu amut won lolu do ngi leen ma wona naxé su lolu amut won dañi perte département bi ñu né lan leen ko naxé ga bo leen ci audience bi mais audience bo xone bolé wul na ci ban né ginaaw suba la ban né suba la ñu ga bolé la ci war nga xane amna lu tax ñu bolé la ci fi bar nañu bare bare xol bin ma wowe dama leen mënde duma dem lima ciir bu ma naron am fe problème ci dama koy bolé ko duma dem ndax xamna né suma démé dama bolé ci ndaw ñi ta loranga leen fay jëlé ñu délawañu notaan ñu ci li nekkon depuis 2008 mais duñ ci amé ndam mais ñi démon ana ñu luñ fa jëlé 225 000 xom ñaat lan liñ tarrebatal département bi est ce que xam nañ ko département bi président Macky Sall ba fi ñëwé ba ngeen di ben forage la amagon muy bimu def Touba Roof daré mam Thierno Mbacké lu fi defaat ay doordam mais bu fekké ñu déné dañ koy political wala ñu dañu xam président dañ ko bëgg dañu yor programme di dem suñu mbokk té ñun mënu ñu wax bu président ñi ko fi nekkal jarign dara ci département bi ñun buñu naxantul suñu bop gisé ñun ñi ñëpp ñek di wax ku ci démarché mbokk na leen dañu baam bëgg ñu faar président dañu def nangam amna ci ño xamné da nga ko dañ lay xawa buñu sëgëwuti dañ la xass parce que gis ñu lu defal yow gis lu mu def ci département té lan mo ñu ko tek ñun ñoo jël ay kilifa jital leen té ñoo ñu seen bop lañ fi nekkal département bi ñurul leen an ko wax ta dé fi nak amna ko wax fi légui yag na tak suñu say suñ ko takké ba paré mané nan xéx ci ben combat man li bima ci mbusso be wo dama lank dafa am armi dafa wax ba sonu mais dama lank nek man yiduma ci dugg parce que dama ci dugg ba tay te gisuma ci resultat dañ koy defa ban né tay dana sensé ñu woñu ci digënté bi ñi ay 1 million francs ñi ay 500 000 francs ñu tassaro do ban jariñ la am am ñu xala bo ñëw Touba def sa ben business dang ko am légui bala suba mais lolou moñu dal bima woy man momi dama lank nang mo wona ñew di and ci yu melni sax mais bima déme ba xamné momi li liko taxa jog man xamna ko mbusso bi bu baax foye dañ fay tassé xamna ni interim to ko jog mais dafa am lu nekkon ci département bi diko tardel depuis 2008 ba neugani xalé yi di dé ci jafé jafé fi ba naf ñu jang ba yor seen geej amuñu benn mecc amuñu tous ñu jangul sax ñu leen tané ta li leen ko tek moné mom lolou japp na su taxawé warna mëna xex ba président Macky Sall donte dañ recevoir département bi tay tam tuma nak bu may wax damay waxul leer nako recevoir département bi té bu mu leen bolé ak ay kilifa diine wala mënon kam la amone 2017 man ba maté damay tok duma dem na recevoir ndawi département bi diglu seen doléance wax ak ñom xol ñi xane mën leen la jappalé ci financement mu jappalé leen xol ñi xane jàng na ba bëgg mu xol lu mu leen mëna jappalé mu jappalé leen ñu liggéel ko ci élection yi ci département bi su jallé mu xol lan lañuy défalé ndom tank bo xane dana ko jox ndaw mu mëna liggéey ci département bi ñun fofu la ni wax mais conseil départemental lan la jariñ maam li ñu wéssagon ñun bu né conseil départemental président Macky Sall ci lan bok maam même bu ko gagné ci 2021 bi tam nara mel ni melone limay wax ñu bari bañ nañ ko xel tam nara mel ni melone ñun lan lañ defaat bilan bu yeen élection ñëwaaté na bëgg baax ngeen xam fi ñeen waxé 2014 ñu bare li leen dal ci seeni gox dafa am mara wax nako man mi moma dal ci sagata fay non fay ndax man kenn moma manam so ma lay tek len rek may def sama yef bok ndax man lek mo 100000 francs kenn man politicien bima andal su xefe li ma bëgg man sama bop te gëm ko su xefe man mako jox 100000 neko dama liggey waye man duma jox 100000 dama ñewal liggey amu ben politicien bu taxaw fi nan bama joxe Touba Diop nangam wala nangam kanam amu ku ko taxaw wax ko man lay bu sangam joxna la tan bala bi sangam ngeen ma am wayel ma diw nangam ma am wayel ko tam mi sa sa ngi man te feewamo kon man amul benn politicien buy taxaw fi ci département bi di matiya wax limay wax sama waxi bop lay wax lima engagé wu moy dañ takku ta nek ben te gëm suñu bop fasiyene liggéey and ak serigne mbousso be mi président Macky Sall nak mom lima koy wax moy fekke département bi ñor nok tam bëgg gagner na wax ak ndaw ñi mais la ñu ko fi mandi wax naan ko wala lepp baax na dañ ko régler dara dewe nam dewe won rek ndax fi ñi fi nek yépp bu naan ñu dund wor président mais momu ñu seeni mbokk momu ñu seeni mbokk te seeni mbokk xam nañ li ñi dund ñom département bi gan gone la fi mo fi avancer ci politique ban gone mom lañ fi jël
promouvoir ko ci lenn wala jox ko ben financement ci politique mais yeen département bo fi dem ay xalé yu ndaw lañ jox financement 50 millions financement 100 millions jigéen yi bo xolé département kay maire li fi def ci financement bo dem ci yeen département yi lañ fa def mëna junité li def ci département kay maire ba leen nga bëgg né wala man dama bëgg président duma wax lu mu def lool lay and mom day liggéel ba gañ même boko gëmi sa xolé lañ ko défé bo démé say mbokk bu waxa ñom dañ lay duma ndax ñom ay ndil lañ mëno and ak nit dip 2008 nit nga and ak mom sax élection nga naxanté baye da fi xabam gagné baye élection jaalé nga nekkat la nekkon ñun bilan président Macky Sall yeen ñi ñëpp xam ngeen dañ lay liggéey réew ñun ñëpp loolu mo tax ñu bëgg ko wayé ku mëna wax bilan Macky Sall bo xam ci président Macky Sall bo xam da nga nangam la def ci commune sangam wala commune sangam ci département na nga wax wa li ngeen bëgg ni mom la ni campagne la nak nonu li bax na lu bëgg waxal mom la ni campagne la ban dem ci ba ngol ma ngi jéggul ñëpp jër ngeen def assalam. Merci Touba. Merci Touba. Voilà Touba amna solo lol. Ma ngi nuyu ñepp di ziar ñepp di balu ak ñepp di bal ak ñepp di jital ci nuyo bi Seigne Bousso bi Bousso. Sama rak, sama xarit, sama lepp. Sama rak, sama xarit, sama lepp. Di nuyu Seigne Ahmad Mbake ma ngi koy nuyu bu baax sama doom di ko ziar bu baax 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 di nuyu ñi nekk ci biir salle bi ñepp ndax wax dëgg yàlla woote ñu wuy si la rek dafa neex te Seigne Bousso bi dama naan bu doon benn nit lay doon ci àdduna ku muy àndal man mii lay doon xam nga ragal du ko wax maa ngi moom ñoo bokk benn maam moom kebe maire gii la dëkk ndax setu moor aram kebe la ma Ibra kebe moo ko moo jur maamam kon mom ci dëkk bii la dëkk bu fiy wut si dara wala mu fiy def dara bu ñu dee wax namba wan man mii lay doon wax dëgg yàlla Seigne Bousso bi Bousso ci projet yi Seigne Bousso bi Bousso ci tool yi Seigne Bousso bi Bousso ci jigéen ñu feebar ñi man ma xam ci lu bare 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 ndax lu bari lu muy joxe da koy jaarale ci sama loxo bii sama ñii ma àndal xam nañ bu baax ci li may wax ñi may àndal ñoom xam nañ ci bu baax ci li may wax ku sa bët xonk boo ko waxee baat ak tontu lay doon te bu ko neexoon nag amul salaire de dafa baax rek yor xolam bii nag laa biir di mën a def lu baax te loolu yàgge na ko maag Seigne Bousso bi Bousso ba Rose Bethio barki démb dama ne ci groupe bi man li ma xamal Seigne Bousso bi mën naa ne ñu koy jege man maay première ndax lu bari xam naa ko maag moom ca Mambay ñaala woon ba tey jii lépp ma xam ko fekk ko muy nitu social nag xolam nii mu mel nii mu mel nii la mel Seigne Bousso bi du touché du la wax loo xam ne xamu ko ñun nag waa kebe maire lañ Macky Sall wax dëgg yàlla tamit reconnaitruñu wax dëgg yàlla parce que tamit sonn nañ ci politique bi sonn nañ jigéen ñi ñi ngi nii ci projet yi bu dul woon ak yow duñu am dara yaa ñu lijjanti ci projet yi yaa ñuy dimbali ci lu mu doon nag il est temps nag parce que wax dëgg yàlla te bu ñuy demati man élection ay politique dama koo bàyyi woon yow yaa ma dugalaat ci politique sama ñii may àndal ku ma woowaat da nga ma doon wax ah parce que politicien moom ay waxam mu ngi noonu waxi politicien lañ lay wax wax dëgg yàlla mais nag wax dëgg yàlla ñu daal ñi ngi lay wax ne la ñi ngi sa ginnaaw tey ba suba mënewumaa wax nag wa salaam. Turu sang bu tedd bi di suñu sëriñ di nuyu sama frère Moustapha Amar Daru Moussi di nuyu Seigne Bousso bi man maa ngi tudd Mbaye Thiey xëy na sant bi ki ko joxe moo xaw a kii rek waaye Mbaye Thiey la waaw dëkk commune Mbadiane village Tingiti Fallu Thiam laa àndal Seigne Abdou Koudos Ndiaye nag mu may yóbbante ci yow Seigne Ablaye Bousso sa wayjur nee na moo ko booleeg yow amoon na yéenay ñëw waaye am benn sërif bu mu àndal Magal Touba ba léegi di ko guidé foofu ca dëkk ba loolu moo ko gàllankoor te seen oto paanoon mais yabal na doomam mu ngi ci gone yi man nag am naa ci yow yaakaar dama doon laaj yaaram kan mooy Seigne Bousso bi Seigne Bousso bi lu muy wax mais nag maa ngi ci benn bokk yaakaar heureusement kon lépp benn la waaye bi ma ñëwee ba gis la aussi xam ne Seigne Ablaye Bousso mooy sa waajur man Seigne Ablaye laa xam Seigne Abdou Koudos Ndiaye moom ma la wax ak sama waajur Baye Fallou Thiey dañu nekkoon ci benn comité forage di ko doxal di am jafe-jafey ndox Seigne Ablaye Bousso moomu daal di leen teg ci aw yoon ak di leen jox ci wërsëgam te kuy sa maam Seigne Mbacke Bousso xam nga leadership moom nit di ko def boppam suñ borom a koy def nit fa nga bokk boo ko xamee te xam naa ne xam nga ko Seigne Abla da daan wax ne mbooloo luñ bokk buñ ko waxtaanee ba tënk ko def ko wenn say fuñ ko sëpp am bunt kon li nga def nii mooy lii mooy liggéey bul xeeb kenn parce que gor boo ko teralee yaa ko tëral mais boo ko toroxalee yaa ko tuxal te koo xeeb mu yab la te koo xamul noo koy def nam la defa tax man damaa wax ci yow lu bëre mais taxuñoo jóg kuy sa maam Seigne Mbacke Bousso dama lay wax ne la xeb la bu ma sa tëh wala xeb la buñ ma sa bëgg ci jumaay ahlu mourid sa waa Mbousso bi ko génne ca Seigne Ablaye Bousso ba nii
imam Diouma et Touba ñoo fa nek kon la sa mam di doon wax Serigne Touba la lay wax de boko déggé yow té dénga ko xamna né ndax xamna sa aliou amna fum toll tay la la mësa gis ga waye nit amna xol lo xamne boko gisé xam ko té dañuy wax né ku melni Macky Sall ku melni yow mi dafa bax ci mom mënul ñak parce que leadership lima la waxon sax nit du ko def bopam suñ borom akoy def nit moy responsable bu né dafa wara am ci wétam mag mu dañu reer té amu reer parce que ku xif bu ko jël té ko ci sa kanam mais yow xifo Serigne Boussobé man xamna la bu bax Macky Sall dafa wara am ñu bari ñu melni yow dañu reer té amu reer li nga wara def ëpp na baña def la lay wax li nga wërta def ëpp na def la lay wax mais nga moytu au contraire moy ki dañu tuk reer amutu reer man nga ko sañ nga ko rek la lay wax dama gis ci yow itam luma neex ndax ñu nga wacce sa bop ak moddu bi nga indi pour que mansek ñi nga wola waye li kilifa gi wax sank mo non nga tok ci derba yor sa téré waye lu baax du doy te jamm du ëpp marabu plis mo waral li dula wañi dara dula wañi dara ndax ñun ay nit lañ seen bla dara wax talibi moytu leen leen ndax li tam ay woom de mutul xel moy woorna ma ne xam nga ki nga doon ma sha Allah man na ma wax ci yow lu bëré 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 bëri waye ñun ay goné lañ suñu gisé ku melni yow mu ñëw fi tay talal ñëpp loxo ne na ku nekk ñëw wax sa xalaat Moustapha Amar mi ñu xam ko mu ku baax diko am engagement ñu bokk ben arrondissement muy Daru Mursi kon ñun waxuma la engagement mais buñ ko doon wessu mané la wessu nañ ko li ñu indi fi du fi indi ñëpp dé woto ñu wuy ci lelu jafé la jamono ji day kamil bu tass te amutu joxogn ku mokkulul mëno ko bolé mais nit dafa wara fexé ba am indépendance ndax ba Sénégal momé bopam ba légui képp ku lidënt sa dignité ba téyé ko am nga sa indépendance ni ñu gubu timis waaw garab bu ko neex lay dal wala bâtiment bu ko neex lay fanan kon Serigne Boussobé ñoo ngi lay diglu bu baax dila may xel xamna ci yow lu bari bari lo xamne mënu bu xajul ci jotaay bi barki dembo ndjay magal Touba rek li terrain bi ñew ci délégation bobu amna luma ci xam xeyna nga dem Mali wala nga dem fenen fofu la yam te délégation la fa yobbu kon ñi Macky Sall ñi ko gëna jégué tay ci nga bok nañ bayyi itam aussi fi Sénégal ku juddo ci suñu wét rek bok ci ñun rek pour ñu gëm ko deug deug day jafé mais nañ xamne nit ginaara ngay topi kay taxani rombu kay bojju te kay bojj de gën ci mom nañ la jappalu suñu fukk lox ak juroom assalamu alaykum ma ngi nuyu fu ci nek sa tour ak sa sante di nuyu Serigne Ahmad di jël nuyo bi diko tekki loxo mu joxon mako kep ku nek ci salle bi man Aminata Samb la tuddu mais Ami Thiam lañ ma gëna xamé man ci mom lay jël exemple te ci jeune kébé maire yi ci Serigne Boussobi la bëgg ñu jël exemple parce que man dama di jambaru liggéey ka man kuma xam xamni man job kat la man kuma xam xamni liggéey kat la Serigne bi fekk ma ci terrain bi yokuma doole yokku samay morom doole tamit amna sama morom yi nekk kébé maire fi buñu taxawulé di ñaan wala di abbu mom mi motax Serigne Boussobi barki dembo ndjay lu ñu financer xaaliss bu bari semaine passée samay termous yaqku man café lay jaay ak mew bima ko ko waxé baat ak tontu le doon te bu ko neexon ñepp yeko Ami Thiam bu liggéeyé ma tax bu solé yéré ma tax te ginnaw yalla ak yenente bi barki Serigne Babacar si mi ma yaakar jeune kébé maire lay wax bu ñu bëggé avancement wala ñu bëgg lu leen jëmele kanam nañu la dégglu te nañ la jox nopp jox la bëgg ndax Olof Ndjay dafa wax ni kula dig kula jox reer bu la digé ndéki baye bo nga teud nelaw ba bident man bo ma né Ami Thiam teudal nelaw bul def dara dina la fajal say soxla damay teud nelaw ndax dang mako wan kébé maire la dëkk fi la juddo fi la mag fi la yaro dañ ma wo ni ma Ami Thiam fo nek man len dama nek réunion ñu ni ma yow wa terrain basque ni soxla café man len heure bu Serigne Boussobi bi paré ma tak sama ndig seg sama café ñoo jaay mais le fait que Serigne bi mi ngi soxla rek man ma ngi ci ginnam ba kérok muy paré wa salaam ak laaji ci ndomba tank yi joxe ndax demande bi daalé bokk offre bi mu ngi koy def ni nak mais ñi koy laaj mo bon ñeneen ñuy laaj ño xamanteni mom xeyna yu rugulum leen jox maintenant conseil départemental nak bari ñu fi nek sa ño xamanteni xamuñu sax ndariñam ñu ko rom xamuñu sax fu nek ci kébé am ay compétences ñu ko transféré nguuruk Sénégal jël ay fonds loger fa ni ko déma défal li déma défal li déma défal li mais kenn gisu ci sa bop maintenant mbuso bu mi nga xamanteni yorogul ben doon ba tank mo meuna defal li jigen ni te bayul ben age mu koy defal mag ni diko defal xalé yek ñepp japp nañ ni bu yori ci fi dina gëna meuna yaxal donc Serigne Aliou Sylla
Serigne Aliou Sylla. Waaw Aliou Sylla Mbaye. Assalamu alaykum. Maa ngi nuyu ñëpp. Di ziar Sëñ bu soobi bu baax. Di kontaan ci moom. Jërëjëf. Maa ngi nuyu jërëjëf. Jërëjëf Adjane Ndaye. Mbaye ñoo ngi lay nuyu. Sëñ bu soobi ñoo ngi lay ziar bu baax. Di la ñaanal yàlla yàggal sa taxawaay yàlla lafal la cat. Ngañ maa ngi lay nuyu Ngañ Diobène sama xarit. Maa lay nuyu di la ñaanal aussi. Di xamal nit ñi ni leen sëñ bu soy mi yàlla moo ko indil. Nan ko ñaanal yàlla lafal ko cat. Ndax réunion bu mel nii man nañ namoon nañ ko te gëj nañ ko gis. Ndax ñu ay politiciens lañ fu ne dem nañ fi. Man ak ñi fi nekk ñëpp dañu Louga dañu nañ fu nekk di politique. Waaye réunion bi vraiment respect bi nga am. Respect bi ñu joxante ak ànd noonu bi ñu ànd sëñ Mbousso bi moo ko waral yàlla na ko yàlla sàmm. Li ma ciy dolli mooy département bi mooy département bi kebe maire li ko wër lépp ak nu dañoo bëggoon changement. Ndax am na benn kaaf la bu ñu tegoon benn kaaf pitax yi rëcc yi dem sëñ Modou sëñ Mbousso bi ni bu kenn dem ñëw leen ma téye leen ñu ànd liggéey moo def loolu. Ndax am na ñoo xam am na fu ñu tolloon ba dañ préparé woon nañu pour dem seen xel am na fu mu jëmoon waaye moo dikkaat engagé wu téye nit ñëpp. Kon donc ñu koy ñaanal maa ngi lay delloo ni la Astulo Adja Astulo dafa yëg réunion bi woo ma téléphone ni ma sëñ Mbousso bi suma frère la suma sëriñ la suma xarit la loo jàppoon na nga ko bàyyi te dem nguraan am na benn programme tey ji defe naa fu am. Mais dañ ma bàyyil loolu ñëw fii demal ma ca moom parce que sori na ci man trop bu loolu bëggoon naa la ko eggee di wax Astulo fi mu toll ci ak yëg-yëg bi mu am ci yow. Bi ci des mooy politique dama leen di ñaan yàlla bu leen jàpp leen te bu leen dellu ginnaaw te bu leen xeeb kenn. Pape Ndioba yow vraiment dañ lay sat di la gërëm parce que man yow laa xam toogu maag sëñ bi sax téléphone laa ko jot ci tabaski gi. Da nga def ay effort yu am solo ci tabaski. Tabaski da nga weccoo xaalis bëri ku ne ci nga def ay effort màggal gi dikk nga def la même chose ku koo gis ni ko sëñ Mbousso bi moo la jox lii vraiment lu am solo ci doomu aadama kenn ngeen ci keroog bi sant seen bopp sëñ. Kon donc li ma bëgg di ñaanal ko yàlla lafal ko cat. Te nag politique li nga xam si mooy politique mooy da nga yor jukkay puso di defar di taxale te kuy politique am fit taxale la mais dafa am fit macha allah borom fit la te gaynde la. Nañ ko jàppale te ragalul te gis nga fi mu jëm xam na ko dañu ñaan yàlla xoolal fii sa na gagné lii ba gagné leneen ba nekk ministre ba gagné leneen na ko nekk ñu koy ñaan ci barke yonente bi waaw dañ koy ñaanal parce que ñun xam nga politique maa ngi leen di ñaan nag benn affaire ngeen jàpp ci yéen ñëpp nañ yor nan ànd nawle te yor jukkay puso da bañ a xeeb kenn gis nga fukki dërëm ba ko dërëm xeebee dafa dem taxaw fële dërëm dafa dem taxaw fee ba mu xeebee dërëm dafa dem taxaw fee ni ko tànk di ko ma doomal fukk. Kon politique bu ñu xeeb kenn nañ leen ànd nekk benn te jàppante wa salaam wa salaam lu ma juum nag maa ngi koy jégalu salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi nuyu ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay Serigne bu soobee Serigne Ahmad Mbacke ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax. Man mii taxaw di wax nag kàddu yi may yëkkati am nañu ko miin ci kebe maire am nañu ko miin ci commune kebe maire rawatina waaye ñu ko miin ñëpp ñu ngi ko miin ci sama wet waay di coordinateur bu mag di directeur général des mines monsieur Ousmane Cissé sama teewaay sañ na maa wax ci kàddoom ci bu fi nekkee bu fi nekkul rawatina bu Adja Mbaye Ndiob toogee ak délégation bu mag bi ak jigéenu Ousmane Cissé yi. Serigne Mbousso be maa ngi jóge ba Tivaouane am fa réunion bu mag sama diggante ak Momadou Diagne Simbeng la maire de la commune de Tivaouane waaye dama ko faa ba xëy si yendo Cheikh Yakou Mbaye mu taal otoom ñëw ñu ànd ñëw ci bis bi mu am benn programme bu mu teewee ci ma ne ko ci kanam laay ñëw waaye Serigne Mbousso bi faaw dinaa wax ci bisam ndax man kenn du ma lebal
ma gox samay lekh ni yayo nako kebe mère dama fe am tier kebe mère dañ ma baye xel kebe mère dama fe yag man nané bi APR di sogo commencé 2008 ci la ñew kebe mère bobu Ibrahima Diallo mo fi nek té dékol ngor la won avant la mouvance présidentielle baté yalla bolé mak Ousmane Cissé bolé mak Serigne Boussobé bolé mak wa kebe mère gep kon so amé bis duma wouté dama magali tiwa won xey suba yew xol sama portable ma seen nga yone ma teranga juray xomo won sax ndax yow la bima paré dama wo adiam baye ndiop niko luma na xew jam jëf ji xamna ni amna Serigne Boussobé moko def na man sa tour bindu ma sax Serigne Boussobé alhaq la bindu bama ko valider muy yow waye dama nek adiam baye luma sante Serigne Boussobé dina la ko sante ndax Serigne Boussobé bu numa jotté ci mom yow bo jotté ci mom man na ma jot ci mom xamna ni teranga ji sa kaddu genn ci kon bama ci jotté dama lay sante dama lay gëreum lol dama la koy sédel kébé mère département kébé mère commune kébé mère il est temps ñu yew ay jeune lañu nam yamuñu rek ci ay jeune lañu dañu jang dañu am diplôme dama né responsabilité yi dañ koy jëli nit da ngay am fit kuy politique té amo fit amo xam xam do dem il faut ñu gëm suñu bop président de la république Macky Sall limu am fit moko ko may ak jom ak gëm bopam ak nu ngo am kilifa ndax señ bay jaxata mo ni won ko am kilifa am nga solo ko amul kilifa amo solo ko wérul fen da ngay yomb bama waye kilifa ngi ni dama ni bunu naxante politique dafa metti bunu fi jégué yenen échéance lañuy def lu bokku fek départemental ou communal fexé len ba bokku ci instance vous êtes conscient vous êtes diplômé vous êtes éveillé li ngeen di joy ci tata garab yi diko joy ci tata mbéd yi diko joy ci ataye kay yi joy len ci politique bu jël seen responsabilité and ak seen leader bu élégué seen gox soxliko seen commune kenn mënu ko régler tudul yeen seen département kenn mënu ko régler tudul yeen yene nak taxaw nak jappado bokk nday bokk bay joxando loxo xol ku len doy ngeen jidel ko te ki ñu gis ni Boussobé responsabilité bam ko jëlé dembalé tay sokk ñoo moko may limu am dama ni bu lu fi jëgé amul ma samba amul ma demba commune tiwawa nak commune kébé mère ak fénéne ci bokk yëm fu mu mëna doon doomi dëkk ba ñoy défar seen dëkk département kébé mère bi ñu nek doomi kébé mère yéne jël sen responsabilité ku yeen bëgg mu fallu biir kébé mère yor département bi yéne koy taxaw def loola responsabilité bobu sen loxo la nek ma di len sante di len gëreum dañ doon soñé rek ndax mbir mi liggéey bi suñu liggéey la ñun ñëpp ñoko bok Serigne Boussobé jërëjëf yalla na la yalla may ndam yalla la may yalla may nga yéggal ak sa sago ñun sétu mam cheikh Moussa ko lañ nuñu mëna mel kaddu bu ñuy yëkëte nuñu mëna toll wéré kanu mamu ki la ñu ndax Serigne Touba mo tifli gëmañu mam cheikh Moussa ko ñu donné ci dérëd jojé kën mënu ñoo taxat wax lu ñu wërta wax way lu ñu wax dëgg la ku ñu ñaanal ci taxam suñu bor barku mam cheikh Moussa ko yalla na yalla may may ndam ci jey seen naam ko assalamu alaykum dérangement kébé mère kum am Serigne Boussobé la ñam kon ak Serigne Boussobé mën na changer yalla na yalla bu yalla tass yakar Mamadou Diagne ci mbeng waw l'essentiel moy dekk bu nek nam ku koy xëccër rek waye ñun liñ ñuy def moy ku ci am marché 500 millions dem jëli ko bo ñëwé jël 19 millions sédel ko fukki commune ak juroom ñent 500 millions nga jox ci 19 millions 500 millions nga jox ci 19 millions te 500 millions yi du dak ak terrain fu nek ci Dakarou donc ñun war nañu xolaat suñu bop parce que tamit bu démé ba ñun ñi ci bok mënu ñu ci gis suñu bop amul mënu ñu bayyi parce que kenn kuñ ci woy responsable politique fo dem lu xew dañ lay wo ki de Macky Sall lay andal du leen andi lay problème te yalla mi ñu tim xamna ni amo ci dara yoy yep nak ñak ñu leen taxaw rek waye Serigne Boussobé ak age bi Touba Diop ak age bi Narsek ñom ñi ñep mënañu lijeenti seen bop affaire amatul secret ku yëngatu yalla jappalé la Djibi Fall légui nak ñu jappalé ñu ci intervention yi parce que déssé nañu 5 7 intervenants donc il faut ku nek jël 2 minutes comme ça ñom 14 minutes bala 19h demi ñu ki waaw Djibi Fall wala kébé mère rek wala ndand ba moy coordinateur benno bokku yakkat département kébé mère ñun tam ñu koy sante bu baaxa baax voilà waye bu gën taxawé kenn du jël bax wala fi loolu lañ wax bu gën taxawé kenn du jël bax ñu koy sande bu baaxa baax di ñaan seen taxaway yag ñom ñep parce que tamit japp na né ku ci nekk département bé la ñor waye ku yor ab département fukki at mom te lu ko jitu yoron nga ko lu mat fukki at ak juroom lo fi deful won bo bëggé bayyi ba tay ji nga né dang ko fi def dina jaaxal ñu bari ki nga xamanteni dal amagul saret te mu ngi bokku gëm na dal ku ko jappalé bo amé avion mën nañ ci dugg Cheikh Sall
Cheikh Sall. Nous avons une intervention, si vous voulez 2 minutes, ça va être أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ما نيو ني فتيو نيب دي سانت نيب من قمنا لما تو وقت بار ندخ لما رون وخ نيب واخنا ما نغ دك في اسكال تي مبوتو بي سما كير اك جاك مبوتو بي نيو ген كير دوخ تي ديغنت ما خمال ني لن من ابير لا نك ديب 2012 با نغن ماك سال لا ندو كات لاك توماتي نك ñima dekkal ci kon bu ko man ñima dekk ci escale bi ñepp nga xamantene ci ay pds lañ dañu ñew ci man gudeuk beuk man leen man affaire la ben sax ci ma xam na pour ngeen xam ni limay wax man na laqtuma ci neubtuma ci ben responsable nak mutuma xam mutuma reconnaître tay ji nak li tax ma jog ñew fi dama fas yena and ak serigne bu soba buta ndax man bay lay liguey ak sam kon ku japp la bay kat yi dina la japp la yaqaruma kenn kudul seigne touba ak seigne mor jojo fall dana la dana ci dalay seigne mor jojo fall lu nga ci yott yalla nang ko jot ci barki seigne touba yalla na la yalla japp la yalla na la yalla lafal ciat yalla na la yalla lafal ndop ba li nga yeenal lepp nga mot lako touba nak bu da ben borom bu jango mom lay sol ci touba ji jenn la ya ko mom kon nak ñun dal la japp la ci fuk lox ak jurom limay wax nak mo ñun ñi dajé fi su sal bi ñepp lu ñu wax na doon di deug ci ñun na doon lu ñu gëm ta bay bu ñu gëte responsable diko wax la ko ne bu ñu gëna tam bu ñu kërën wo ñu dem and ak mom man xamna Ibrahima Diallo xamna Ousmane Cisse wa Mousma dem ci kan ndax man duma jappale ko mo xamul yow mi na xamna ñu xamoma wa man xamna la ma ngi dëkk fi ci mbusso ba kon dina la jappale man ak sama wa kër ak kep kuma xam yalla na la yalla jappale wa salaam Seigne Abdou Diaw dara manam defu fi lo xamantene responsable politique yi fi nek yiko fi nekkal ci ñom la jare ba ñew comme niñ ko xamewon ci yenen nguri fi daana dafa am lu ñu tuddé ay programme national comme par exemple centre bi ngay wax mënul tepp kébé maire parce que dañ chef lieu département yi la wara dem lolu même bu fi kenn newul won da fi ñew bu ko te bu amon fenen fiñ ko mëna yobbi ci ngay xamni amu ay responsable politique bu doon lu ko ko solo nga solo ko do ko am benen bi top moy bo ñewé daru mus yoon bi le kele daru mus ak sikori ci PUDC la bok borom dar noori ne ko ñaan mariam faysal mu may ko xam nga lolou du ngeen ko comptabiliser ci bilan lu khalifa wara def keur ga nek keur borom dar mudu ga fa ne khalifa moko ñaan president de la republique mu may ko yoonu juge dar mu ci dem ñaari dakar president de la republique moko fa def yoyu taxul ñuy wax parce que khalifa dine yi dañu am ñom tam ben pouvoir bo xamantene ñom am nañ ko ci kanam ñi xam ñoy yoré rew mi ñun li ñu bëgg moy ñi xamantene ñom ñofi nek ndaw ñu leen top d'abord ñun waxu ñu lepp sax responsable bu fi wax ni responsable politique nga ñi la wër d'abord nañ am ci luñu japp waye tay tambalé ci coordinateur bi ba jëm ba ci souf ñi leen wër ñëpp kenn amu ci xey am nañ ay salaire fictif da chaque fin de mois ñu yone leen 50000 loolu lañ bëgg mu dakk ñun loolu lañu expliquer maintenant yeneen yi nga xamne ay programme nak yoy mom na sa xel dal Seigne Abdou bo amé muso bek bo amé tafamar ko am par force de fi ñew inévitablement programme bobu c'est un programme national mënul ñak mënul teuf chef lieu département sinon do am fenen foko yob loolu lañ bëggona leer benen bi ci top ta anduma ci yow it moy li nga ne conseil départemental lu ko nguur gi joxul mënu ko def loolu kenn andu ci dafa am lu ñu tuddé compétences transférées dañ nane la jeunesse sport culture environnement dañ ko jël comme par exemple lim ko bam toll fuk ak ñent wala fuk ak juroom ñu yonne ko affecté ko conseil départemental mom moy xol fu muy jëlé ay fonds lool nak dafa bokku ci ki nga xamanteni mo diriger boîte bi mu def ay pexem dugg ci coopération bi dem bitim réew wut ay partenaires ñu financer ko ki fi ne nak da jëmut loolu loolay problème bi mais du dañ bu doon loolu kay kon conseil départemental mën nañ ko jox préfet bi wala ñu jox ko keneen mu tok dañ koy jox ko xamanteni comme Seigne Mbosso be la day dem rayante ji dem fexé ba am machinam xamou fu mu jëlé machinam mu ñew joxé ko fi fexé ba dem wut ab tubab bo xamanteni France la nek mu ndil ñu ambulance nonu ngay def ngir mëna sukkali sa ab gox mais do sukkuni luma Macky Sall joxul rek duma ko am parce que déjà conseil départemental yi yagul conseil régional yi ñoo amone donc comme mi ngi soga falu yow mi xamanteni ya wax ne jox leen mako yow yaay def say pexé ba xor noy sukkalé gox bi donc lo dafa bokku ci politique yi xamanteni mom lañ wara mettre en place parce que Mbosso be mi ni muy def jëlé na fi récemment une délégation yobul leen ba bitim rew té jottu gut ci conseil bi pour ñu la wuti ci ay partenaire même suba bu keneen nekké président conseil départemental bi sax day jël ñoñu mo amone comme partenaire jox ko wa conseil bi ñu dem liggéey barki dem dajé nañ ak ay turc
yagou récemment fi stade Léopold Sédar Senghor man ak mom ak kenen ko num tuddu Seigne Fallou pour rencontrer len ñoñu bo liggé même bu néwul président conseil départemental day jël jox len amna ay doomu lugu yo xamantani ñu ngi créer ay partenariat ak yenen gox di andil wa commune bu kewé mer dara ab gox luñ la ko jox rek nga nek président bi lay xar bu doon lolu kon jërul kenn di ku ne mëna jité conseil départemental bi li dal Seigne Abdou amul secret Macky Sall ak ñepp ci yam suñu gox la li élection municipale la ñun ñoy wone taxaway bi tax président dara responsable ta Macky Sall ko am ful la biñ fi gédé PDS dem bopam biñ ne ko ndomba tank yi le PDS takalon légui lo ci xalat dafa tek yépp sanni gëm yalla dem wutiji ñun dañuy gëm yalla wakké lu ci yalla xamné département bi moñu taxajuk ta yalla xamna li ne suñu xol buñ jémé tuti mu jox lu ay ndaw lañ ta yalla ndaw ñi la andal donc lolu mo doon luñ ci doon andi comme éclaircissement dañuy jox Pape Thiam bu nekké mo ngi fi ginaaw biñu santé yalla di jullu ci sayyidina mohammed di sant suñu ñaari wajju di sant cheikh ahmadou bamba khadim rasoul di jël nuyo bi di ci jital serigne xama mbacke di ci tek mbolam yépp di jéggalu bu baaxa baax ci kaddu yi lépp lo xamni joom nañ ci wala dëng na rek ñu xamni mata di doomu adama la waye bu ñu sunon suñu ciobare léppay mat inshallah té léppay joom li nga xamni mo ñu taxajël kaddu nak suñu digënté ak serigne mbusso bi dafa nek lo xamni dafa dëggulo ci ñun man Pape Thiambay la tudd nek acteur culturel nek communicateur waye dama bok ci benn association bo xamni mi ngi tudd Beut bu Set le président di Moussa Sarr Mamadou Sarr quartier Mbassine waye bo xolé dañuy AIC association sportive et culturelle dinañ ñëwaat fofu ñun suñu association dafa am ay kay ndax duñu dox ci lo xamni c'est informel liñu nek c'est formel ndax avant dara dañu wut keuyit yo xamni mo ñuy deugal man ñu am ay assise meuna tok waye buñu dé teug événement ñun en tant que acteur culturel en tant que association di wax ci cadre association Beut bu Set fep fuñu wara duggal keuyit dañ koy bind duggal ko fa waye nak duñu gis ben revenu AIC association sportive et culturelle sport ñi ngi leen di jox seen financement sport AIC bu ne am na lay jot ana acteur culturel yi luñu jot wala association yi ana luñu jot te loolu lepp japp na ni ci conseil départemental la wara genné ndax ñun yalla def na ni xaw na ñu jaggu ci donte mokal waye kërok biñu teug événement la nuit des couleurs yagul dara le 26 juillet serigne mbusso bi dafa ñew and ak salim ak délégation bu mag am fa taxaway bu mag bu am solo trop ci ñun te dafa ko xawa bet ndax bi mi ñew ci voyage la joggé dëkk am fa taxaway kon koku am na reconnaissance ci acteur culturel yi ak association yi kon duñu def lu ñu di ko remercier diko sant aussi te diko gërëm diko ñaanal mo serigne ahmad mbacke sen togay bi du tay demb la ndax ku mësa xam ni mbacke ngusso kon buñ togué ni tay nañ leen ñaanal yalla rek ño xam li ñu bëgg yalla leen ko yalla defal di nuyu bayna joggé nguran ak ma samba fall bi joggé ci ñaax ak omar mi ñu andal don wax ci cadre association Beut bu Set et le président Moussa Sarr di wax ni serigne mbusso be ya xam ni dogo bi yalla lako yalla defal ñun nak suñu association c'est apolitique mais képp ku ñuy jappalé dañuy dik ngir jappalé la parce que ñun dañuy dox sax ci walu religion la dernière fois magal touba bi passé soxna fat kebe ali biko serigne salih mbacke wowe daf ñu wo ñun wa association bi ñu and ak mom wañ lañ amone bir keur serigne khadim awba don fa tok don fa liggey ci keur serigne salih ci wañam kon ñun suñu association ci lepp lay liggey ci lepp lay dox kep ko xamni soxla nga association Beut bu Set bo ñu lijeenté rek inshallah ñun paré nañ pour and ak askan wi def ñu lenn lu lo xamni askan wi taxuko do kon di leen jaajeufal bu baaxa baax di leen remercier di leen sante te di leen gërëm jaajeuf merci beaucoup serigne pape assalamualaikum warahmatullah mbolo bi bu ngeen ma xamul man la baye dilemma dox jam waaw ma ngi leen di nuyu di leen ziar di jital ci nuyo bi señ ahmadou na mbacke suñu serigne suñu xarit di ko ñaanam yag fi lol tan ak wër di nuyu serigne mbusso be buso suñu xarit di nuyu soxna bintou sugumi sugu fara sama derbat sama lepp di sama xarit ñu xam la bax nak ci sa engagement sa politique yëmul wa dal ñëmut njeng jaw ci département bi yëpp la ndax man xam na lool di nuyu Moustapha Amar borom daru
ma lay nuyu bax des ziar di ziar kep ku tew ci réunion bi fi may commencé moy lima gis dal na xel té tam war ngeeno alhamdullilah rabbil alamin bu féké liñ fox lepp lu deug lu ci ñun fi ñi fi nek ñep mbolo mo ni sen ginnaw vraiment bu féké li ni wax deug lu ci ñun président Macky Sall du jël ben engagement ci département bi ci sun loxo neeku ci muntu nek ben engagement président Macky Sall du ko jël ci sun loxo neeku ci muntu nek du jël ben décision tamit ci boole wolu ci muntu nek bu féké li ni wax deug lu ci ñun ndax engagé wu nañ ay jeune lañ mbolo mo top suñu ginnaw ñun ñep ñu and ak señ mbusso mi nak laqatu won ci regalun ci defuñu ci lenn menacer won kenn tamit li ñuy sakku tamit nga xamne si ne ci loxo président la nek mom la ni niko ñepp di taxerlo mom lañ koy taxerlo boy ñu côté jëmuñu fenn am nañ droit tamit bëgg señ mbusso bi bëgg na jeune la jeunesse bëpp ad na ak mom bëgg na ñi ngi diglu président Macky Sall ba xam lu muy décider té insha Allah taala kërnde bala décider dara ci département bi dana wax ak señ mbusso mi ba luñ fi tek du bax lool mom baye ba ngeen xam sidna li ma lay ziar di ziar wa kër Modou Fall da nga wax lu am solo légui ci dembu ñu ci doon waxtaan mak señ mbusso dembu kërëm la fa naan ñu and Allah ji assane dégg nga dañ téléphone jot na señ am na wax li nga wax né ya Modou Fall limay frère ngeen ci da ngeen bëggaan señ baang ci dox na ci doxata ci doxata ci mi ngi ci dox señ mbusso pour jamm am sagat parce que nak fepp lecc waye sagato mo gëna lecc té ñun ginnaw ñun park dox jamm lam ñor and ak DC al haqu leppay baax inshallah loolu nga xel dal lima leen di wax nak té di leen ko delu di leen ko waxati ñi nekk fi bu ñu engagé wo té li ñu wax nekk ci ñun dëgg président bala def dara dana nu wo dana wax ak ñun wala bu waxut ak ci ñun sax nak jërumuy wax ak ñun ndax nak féké li ñu wax dëgg la bu wo señ mbusso mbusso wala ñu melne mom wax ak mom rek sayé melna ñun ñepp la waxal ndax nak ñun ñepp ñoo bootu ne ñu nekk ñun ñew lañ samp yoon wa ngok xalal nan la yooni kon féké li ñu wax dëgg lu ñun nanu do ci lepp nit nak du joxe bop rocc lamiñ nan ko jox lepp nak ci doy lok gor du ko def ndax lima gëna neex ci mom moy mi ngi inday projet magal Touba gaagi ni jall ay millions lekati kenn ko na mu jox la tabaski gi non ñun ñi nga xamne ci département bi xam nga ren ji nga xamne ci ne manam ñun baykat nawet bi doyna waal ay machine mom la jël set département bi yépp mu jox len aw jiw man mi bamako wo dugal ko ci groupe département bi ne ko toli nameni ak liko wër a waré gunoori ñing ko yak dama daali wo dem ci ministère rek tek ñu nem ay auto ñu nem ay pompe ñu nem ay gasoil mom mi moko def pompe commune sakata bepp lolu nak lañu doye nit bëgguñu 100000 ñu def sun poste bëgguñu 1000 francs ñu def sun poste li ni wax chaque jour ma leen koy wax fekk deug la ak ñun ñi tok fi buñ takato doon wenn say président bala def dara danu wo ala kulli halil menacer won kenn nak wa salaamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf yaakaar naa ne Jibar Diallo muy présenté boppam aduna dans le monde yëpp xam nañ Jibar waaw sëriñ bi nak ñu nak moom barke Khadimul Khadim bañuy ànd ak moom boobu politique ñoruñu kii ñu nak moom 25 ans la mu nekk fii ci escale gii kii social def ci yàkk kii ku ko xool xam fi mu bokk xam ni soxlawul salaire 500000 maire barke Khadimul Khadim askan wi do nga ko ñor dimbali askan wi ko tax a jóg ak yàgg kebe maire xool baykat yi ni ñu sonne ak suñu yaay ni ñu sonne ak suñu bàyyi moo tax sëñ bi jóg ku am kudd nag doo lakk kii ku yabut def ko suñu kudd barke Khadimul Khadim géwal laa nag di expliqué waaye li may wax du kàddu yu géwal de kàddu yu wér ping laay wax barke borom Touba sëñ bi korite dafa ñëw barke Khadimul Khadim ñun ñëpp kenn ku ci ne mu duy sa orange mu ne barke Khadimul Khadim ñi dawalaat tabaski ñëw jeunesse bi am pression xar sëñ bee dindi loolu barke borom Touba yëkkati ay saako pomme terre saako soble ay enveloppe tasaare ko kebe mer képp bar sëñ Fallou kii barke yonent yàlla Mouhamed ku ko xam xam fi mu bokk xam waajuram xam ni kii soxlawul salaire 500000 maire
ki askan weko ñor askan weko taxo jox nañ leen yewu nak ñun nak il faut ñu yewu kër ge nga tabax ci Touba def ci millions yu bari tabaxalo ko kudul gan ñi ak jami yalla yi barki khadimul khadim bu la neexon def ko ci kebe mer gi bañ nga fooy dajale sey nit gala ya ba nga leen di yop wala ci hotel yi señ bi bu la neexon am nga étage ci kebe mer bu yag li nga def ci seen wi xajul ci étage su la neexon tabax fi ay kër yu bari diko louer mais yow askan wé la ñor askan wé la taxa jox yow ka téngalama seen togaay bi yag na togaay bi du nigulet sa digënté ak señ ahmad mbake yag na ki tay bari na jeunesse bi ku ci baye tukhya mbaj bokku na ci jëm ji ak señ karim mustafa ku fi baye sangara yaay jaxletum seeni dom de te ñi ñoko dindi ñi ñoo defar jeunesse bi def ci ñom barke khadimul khadim ñep ñanga ca baye falga ken doppa ci lu sa wajur di teddetul nelaw señ bi ñun nañ lay ñaanal yalla suñ borom defal la jamm defal la tawfiq gis nga ñi fi nek nak barke serigne touba mbake li ñi wax dañuy soop dañuy soop election ba election nga leen dig ci dekk bi dejj rek lañ fi ñew dejj te yalla liñ fi leen fi indi yalla bu ne fi dejj barke yonent yalla muhammad dejj señ bi barke borom touba mbake kep ko engagé wul do wax fi ndax télévision yépp ñi ni ñu jakar lool fi ku ragal du fi wax tay de motax amna ño xamni biñu ñëwé yeur gis télévision dañu dawal genn dama leen ni baña siwol sax waxe ko damaay lim ay tour président Macky Sall na xamni ñun ki rek lañ am ci département bi amul keneen kum fi tek ñun and ñom mom ñun Serigne Ousso bi lañu andal mom lañu andal tay mom lañu andal ëlëk yalla sa jamm yag yow askan yu ragal ñor barki dembo ndjay li nga seddelé ci machine ak ci ciw ci maire bi barki khadimul khadim baykat yu pam ñu pam señ bi yow barke borom touba mbake sou la jeunesse bi ñaanalé barke yonent yalla muhammad fo tudd bay bo nga nelaw ba yandor na sa xel dal na sa xel dal magal touba gi daire yi nga may ay nak barke khadimul khadim umpu ñu daire yu bari yëkëti nga ay nak ay yëk yu bari dox leen di leen ray leen ko ci magal gi señ bi yalla na sa jamm yag olaf ñaay nak meena do mikewul bu jitto muma tas yaakaari bayam te ñun mumo ñu mumo ma faala me mumo keneen ak keneen ba señ touba yow dañ lay ñaan rek suñu borom defal la jamm defal la tawfiq jerejeef wa salaam lo rek la amul lima ci wax leen lima ci doli sax du yaak barki dem mo ñaay dafa jël jeunesse kebe mer dafa ñew jël jeunesse kebe mer ñi naan señ bi fu mu leen di waaje yobbu ñi naan geedju lomp la leen di yobbu ñi naan dakar nekata señ bi yalla xam na ni avion la leen di duggal yobbu leen bitim rew andat ak ñom ñew te bu leen neexon ñu jaara fa daw dem liggey mais dañoo goré ndax yow ku and ak yow dana goré ba dé ci ngor yalla sa jamm yag jërëjëf jërëjëf merci jibar merci jibar awol lay assalamu alaykum onzu billahi minas shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim barka cheikhna cheikh sad barka cheikhna cheikh sad ma ngi siar serigne bu soobe di siar ra sad bu baax di siar sama mbokk yi ma andal ñu joge sagata man awolay responsable modou gay fall ma ngi ni nak neenon kuy neubudi duko wax te man limane dama cey ñeme ci sama Macky Sall dama ko bëgg bako and ak mom dama lay bëgg barke cheikhna cheikh sad daana na sama chamin yi muy assène ndjay touba diop isa lay morso gay atuman mor lay sama rek señu ma lay siar jox sa waccu way señ ahmad mbake ma lay siar jox sa waccu way di siar sama dom joyu nga andal musa kan ma yaayam ñu bok bab sama dom la ma ngi deggal nak li aliou mi wax aliou saw limu wax señ bu soobe 19 communes wéen yi nga sax yépp sagataay première dinañ ko nampal sagataay première ndax ñun sagara dañoo gis suñ bopp ci gisuñu won suñ bopp ndax señ bu soobe day dox jam di wax jam sagara day ñew tendance ba bari won na fa lool waye saral na lepp daanak ndax señ bu soobe day ñew guddi di ñew beccëk def leen ni def leen ne and leen ngir li yëkkat Macky Sall mu gagné té ñun Macky Sall ñun lu gagné rek lool la noor bëgg Macky Sall lu koy jox ndam lool la noor bëgg man nak duma defal kuma wax duma sante kuma defalu dara na man affaire dama ci yag daanaka Macky Sall bi muy gagné li ko gagné sama xol la bok musuma daw musuma yok musuma yox yoxi fama nekkon rek fala nek ngir bëgg Macky Sall ma ngi sante Serigne Bousso bi nak ndax machine yoy ngay wax ak yewum doon joxe
man mi ci la bok té man affaire ci bama juddo dé awa di waté bané ci la ma soté musuma ci gi sama bop musuma ci gi sama bop kër ak bama wo ni ma ñëwul 10 heures nga ñëw kébé bér solidarité la ndox dé man dama wo sama borom kër mu nekk tol man ma sa la nekk damay jaay bama wo ni ma ñëwul midi na la féké mé dama wo sama borom kër mu dem bëgg na Macky Sall lool nak waye ko jappalé sama borom kër gi nak numa lay bëgg ndax man mom rek la am man nak sama borom kër dañuy solidarité dama jël sama téléphone wo ko niko ñëwul señ bousso bi moy woté kébé mère day jappalé baykat yi mom ñëwé ma sha Allah sagata nak gënuma fa mak ñama fa mak bari na waye téwul jox nañ sama morom jox waye machine ban fa jox man mi lañ ko jox du sama jambar nak sama bëgg président Macky Sall ndax man Macky Sall ku ko bëgg man ngay jappalé ndax man Macky Sall rek sama xol bi tama ko xar duggal ko ci kon ku taxawal Macky Sall man loy def te mu jëm ci Macky Sall dama lay jappalé kon ma ngi sant bu baax di len gërëm loolu la néwon dama koy wax ndax señ bu soñu mi bu woté te waxuma ci man duma gor ma ngi djéglu bu baax na ci cadeau yi señ bu soowé ak di nuyu les représentants des différents 19 communes du département de nuyu étudiants les étudiants ils sont là à côté et on est là aussi avec une délégation du mouvement des élèves étudiants républicains du département de Kébemer à mon nom en tant que secrétaire général monsieur Djibika di wak ci trou monsieur le coordinateur du maire départemental monsieur Khalidou Diakaté di len wax né mouvement maire départemental c'est une affiliation du mouvement maire national mouvement maire national ki ko jité moy monsieur Ablaye Diagne té dañu sass né fu ngeen nek ci département bi ngeen bok di ngeen wara soutenir ñi nga xamné c'est des représentants de la paire au niveau des communes et des départements ci lolu ñun suñuy soutenir tamit na fekk koku ne amal ñu jëriñ ñun nak kémer mën nañu wax né toujours suñuy organiser dara ay réunion dañ ñu ci waraw wo bolé ñu ci mais jamais man limay wax dama ko ñëmé dama koy wax ci ko parce que ñun dañu am ciir ci parti bi nous sommes les cadets du parti hein à part causer il y a après c'est le maire hein té dañu am ciir ci parti bi fuñu ñëw wax dina am jëri té suñu waxul tamit mën nañu am yaahar né Macky Sall du fa am limu wara am telma di leen wax né di la yobanté di la kassas pour mu doon lo xamantene bu ëllëgé jëriñ département bi la dafa am so jogé lompul ba nga dem gal damel en passant par les villages de Tchoukouni Sali Rondek Kinin tunduma lay ba nga ag fofu amul tali ci ci département de Kémé la bokk mu ngi lekkalé les communes de Kabagaay de Djokul Diawriñ et de Thiap té fofu mën na la wax ci walu culture maraîchère comme bu bari la wara genné lo xamanteni su defo su amone route dañu am problème amuñu route amul ay case de sante amul dara mon na len wax ne côté bobu dañu ko faté ci département té toujours si on parle de élevage ak pêche wanti nap gi tamit dafa am solo ci côté bobu di fi ñew encore benen ci benen bi en tant que commune Diokul ci la joggé ñew fi wanté ci may jappalé fofu moy le monsieur le maire Cheikh Sadio Boudia avant may fi ñew sax tan yi ci gennaw waxtan nañ ci manaka dina dem téwé ci réunion bobu mu rafel lu ko bu baaxa baax wanté mom tamit c'est une personne bo xamanteni mu ngi am travail bo xamanteni mu ngi koy def té mën na wax né ci commune yi ñi fa dekk ño wara tan ñi leen wara représenter ci département aussi ñi fi tek ñoo wara tan ñi leen wara représenter ci lolu ma ngi leen di xamal ne ñun ñi japp ci Serigne Mbousso bi moy suñu njëriñ ñun en tant que le mouvement des élèves étudiants républicains nous n'avons jamais vu le coordinateur de l'APR au niveau du département de Kémer nous tendre la main il faut le dire il faut oser le dire té lolu mo
mësuñu talal loxo mësuñu wo sax pour tok ak ñun pour waxtaan ak ñun kon en tant ko xamene neena Macky Sall la fi représenter man dama ci ñëmé dama koy wax ci ko nga représenter fi Macky Sall en tant que des élèves étudiants républicains mëso les rencontrer soy organiser dara do len wo ki mo ñu yëkka tim dañ ko soutenir man en personne même so demone ci ce nga berce wala bop pour nga conquérir le département yow lay soutenir salamaleekum alo mi nga xamanteni ñom ñep déplacer wonu fu sore sore ak ñi nga xamanteni waron nañu wax ca waxuñu muy ko melni commune Sam Yabal commune Touba Merina ak commune Lora représentant ma nga na le tok ñoñu ñep waron nañu jël parole waye bu fekkenteni ñep dañu jël parole da fay gudd ba nga xamanteni liñu fi indi won ki wara wax danaka balay wax bo maytuul kon nit ñi ñibi kon nañu leen ñongi leen di ñaan ngeen jéggal ñu loolu rek di sante ñepp nak di gëreem képp ko xamni téw nga fi ñongi sante mbolo mi yépp di gëreem parce que li vraiment courage la lo xamanteni département bi mën nañu ba mu soso ba légui musu fi am parce que jeune yo xamanteni dajalo nañ and takato nek ben bokku ben bëgg bëgg ñu am un leadership muy Seigne Bousso bi ñu taxaw taxaw ci ginaawam wax deug yalla loolu bari wul lu muy am kon ñongi sante jeune yi di gëreem ñepp Seigne Bousso bi aussi ñongi lay wax ni la département bi sass nañ la ndax combat bi de min na fi kanam yo xamanteni combat bu ne combat nañ ko waye japp na ni bi de du bok ak yañ daan xex du bok ak yi nga xamanteni amon na fi parce que vraiment ñi fi nek ñep ay responsable lañ ay kilifa lañ yo xamanteni ay nit ño top seen ginaaw kon man fofu lay teje cadeau gi di sante ñep di gëreem ñep ci déplacement yi ño gëreem ñep jere ngeen jëf mom la jox mu introduire le PDG mais xamna ko nek maintenant liñu woté won fokk na ñepp comprendre nañu parce que da am ñu wara ñibi ño xamantene tay ñom ño wara biral li nga xamantene mom lañ ci doon waxtane journée de réflexion lañ waxon def évaluation xol parti bi fokk na ni ñepp massé nañ ci né parti mom doxut ñu dox suñu digënté ak président de la république suñu digënté ak parti bi da naka lañ waron def def ñu ko loolu lepp wax nañ ci ba tekk ko amna ko xamantene mom moy jël PV bi insha Allah rabbi li nga xamanteni president de la république mom mo ci wara jël ay dogal ci PVB lañ koy teug dañ ko ko yonne amna ci yo xamanteni nit ñi wax nañ ko biral ko ci kaw amna ci xamanteni ay note lañ ko def jox ko Seigne Bousso be mom su jëlé carte li nga xamanteni mën nako ci dina ko def fi ñu tok li nga xamanteni mën nako def bala ñu dem élection yi dina ko wax fi engagement bu mu ci jël concerné baykat yi ak napukat yi ak sambukat yi képp ko am yaang ci département bi tay dund ci jafé jafé maintenant ñu ngi rafetlu bu baaxa baax taxawayu maire national parce que ki nga xamantene mom moy sen représentant au niveau départemental mo fi représenter maire national Ablaye Diagne ñu xam ko baax mu nek un camarade de parti di jappale président rat bu baaxa baax ndaw ñu soxal ko té mu lèr ma ni tay su dëkkon ci département de Kébé maire mom buy fété wu di wut fété ci ndaw ñi lay faré parce que président de la république parti day am ay instance jigéen ñi dafa am ku leen jité étudiant yek élève yi am ku leen jité ndaw ñi am ku leen jité muy cogère waye ñak taxawayu suñu représentant yi motax ba légui instance ñu ci parti bi bëri na man bama nekké Moussa Amar ba légui ma ngi sogo dégg kuy tuddu maire départemental ci structure bu amé nonu solo amné Macky Sall tay bi mi dem élection 2012 Ablaye Wade yor xaaliss bu dul jeex ñi nekkol ci Ablaye Wade ñepp di xex ak goné ay goné yu ndaw kess lañu waxé bo xolé Macky Sall ni ko représenté ci dëkk ay goné yu ndaw lañ ci matal jaay fa né sagata ñom Touba Diouba fa né nguraan ñom Nar Mir ay xalé yu ndaw ñoo far Macky Sall mo mutti la ñoo nekk ndan bañ nako ba ñun buñu démé élection municipale 2014 dañu wax nañu ay goné ngeen top leen ci ginaaw ñi fi nekkol pour ngeen nekk ay adjoint au maire lolu may wone ne bu doon xaliss ay tax Macky jot ci rew mi du jot ci rew mi su doon dara jaay tax mu jot ci rew mi du ci bu doon ab jiddo tax mu jot ci rew mi du ci jot dafa ñew présenter un programme bu leer ñun ñu gis ko and ak mom ci programme diko jappalé bañ nako ba ñu diriger tay ñom ñoo fa am caution Ablaye Wade bi en 2012 waye ñun ku ne xam nañu yaatal nañu mbir nak liko yaq moy nga genn ci ñu ci bokk mën nga ci bolé ñu ci bokkul motax li ñuy def nangul di jugge ci all ba ñew fekk ñu ci parti bi wolbeutu ko ñu jital ko wolbeutu ko bëgg ñoo noté noté gi nak moy képp ko xamanteni ando ak ñom ci luñu lay def lo wala liñ lay wax lo ñun amuñu benn bëkk bëkk bu dul département de Kébé maire billahi Seigne Bousso bi ñu bare bare fi ñuy wax xamuñu ko humainement man xamna na capacité de l'homme ki xamna lu mën yalla mi ñu di xamna bu ko bopam ñoron instant bi ni heure bi ni fi door kat yi di taxaw fa lay dem taxawi ji mën na lu milliard bu bari yu bari yu dul jeex parce que xaliss bi tax nga ñak ko moy nga diko joxe chaque jour mom mi ngi joxe xaliss di financer chaque jour di joxe xaliss bu dul jeex maintenant li muy def département bi la koy defal kon ñun ñepp na leen ñew bolo ci xex bi japp ci amna ci ño xamanteni nak ay nit ñom gëm gëm lañu xeyna téwuñu fi mais dañoo yag dugg ci genre combat yi muy avorter du jall
parce que dañuy def ben bloc buñu xexé ba ci biir ñu roqi juroom ñaar nit ku neñu jox la 2 millions nga dem motax ñu taxaw di sétan mais tay ko xol ni ñu toggé réunion bi ñim dalé ñu bay ñu jox ñepp liste bi ñu yoron ñepp wax ñi bëgg wax ñepp wax nañ tay ji li dañu permettre bu ëllëgé cadre de concertation buñu tégati képp ko xamanteni bëgg nga wax dañuy ñëw ubbi la nga ñëw yaatal té ñu ñepp gis ñu doon ay ndawit ay kilifa lañu fi représenter des fois nga dégg ku ni Ousmane Sow la fi représenter légui ni wax nga ni au niveau de Diokoul kilifa nga représenter en dehors maire bi nga xamanteni moom nga représenter donc lolu moy wone ni ñepp ñi nga xamanteni ndamul président de la république ñor na len ñew nañ dugg ci kurel gi ni man nak fekke na 2014 xamna li taxone ñu ñak élection yi te président lay interpeller directement waxo ni ko ñu ngi ci yoon woon non bu woowul département de Kemer surtout la jeunesse ñu taxaw jakarok mom wax ko liñ koy wax dina am ño xamanteni dinañ ko won ginaaw ta buñ ko wone ginaaw li amone 2014 moy amat donc ñu ngi jox cadeau gu serigne moussobe di ñaan ñepp ñu deglu ko ñu ngi sante ñepp di gërëm ñepp merci à tout le monde merci amdi moustapha ah mbolo mi ñi ngi leen di santat bu baax di leen gërëm ah dañu commencé won di bismillahir rahmanir rahim ñaan yalla agalé ci alhamdullilahi rabbil alamin kini jox cadeau gi moy kan serigne boussobe bousso kini jox cadeau gi moy kan ki nga xamni si moy dog bu mu jaami te du ci bolé ak wax kini jox cadeau gi moy kan ki nga xamni si dara ñoruko ludul le département de Kebemer kini jox cadeau gi moy kan ki nga xamni si dara ñoruko ludul son excellence le président Macky Sall l'ami de tous les ministres yaakar na ni ci serigne boussoba kessé la gis ben jeune bo xamni si muy conseiller ñetti ministre dans le gouvernement tay mbolo mi ni ñu tollu ni yaakar na ni man suma ñewon di wax ak sama wujju sama benen ñaarel ba du am ci man yaakar su fekke sama borom keur dafa am ñetti soxna aw be ñaarel bi deggo ñettel ba bu gisee ñom ñaar ñu taxaw rek da naan mom la ni jëw kon tay bu serigne boussoba démé am ñetti ministre yo xamni ci dans le gouvernement de son excellence le président Macky Sall ñepp woluko ah kon koku jambar la gatché nga la ma ah ñuy santat bu baax taxaway ñepp ñi tew fi ah diko ñaanal ndam ak yokute tepp fu mu bëgg jëmele département bi yal nako mamam serigne touba nital yoon wi ba mu ag fu mu jëm vraiment ndaje bi yag na togay bi metti na mais lepp tiant la ak ngeureum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مبوكي نيغي لين نويو يان نيب ني في تيو كوتي نيك سي سا تور اك سي سا سانت di rafetlu ni jotaay bi teudde di massaw kep ko xamni jugge nga dekk ak dekk muy ci 19 commune yeb ñew fi tay ngir rew yi ñoo bi ñu wote won lu taxone ñu wote rew yi ñoo bi moy waxtane mbiru département Kebemer naam li fi am ñu xol nuñ ko gëna ñongalé li fi bon ñu xol nuñ ko changer ñu dégg fi ay cadeau yu bare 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 ci ñi fi représenter 19 communes yépp ku nekk li mu yëkëti joytu ko wax ko ni ay jafé jafé la ci département bi lool nak ñu japp ni ay jafé jafé la yo xamni war nañ ci jëm ay safara man na ma ñëkke nak mbirum baykat yi ndax man yaakar na ni fu nekk ci aduna gis ngeen ni dem na fa tek fa sama tank kilifa gu nekk tok na ma ak mom
ken musuma deg ci ab radio wala télé may présenté wu ni may domi diw ak diw loolu damay wax ni Serigne Boussobé bay kat bi parce que dama jodd ci bay ak sam yaru ci mbay ak sam motax ma maîtriser ko rew mi bari na luñ fi wax ci mbay dañ ma ci bolé dafa am luma ci xam ñu wax jafé jafé baykat yi d'abord niñ commencé won bi nawet bi xawé tardé ñu gis ni liñ jottona bay xawna naajé taw mi ngi commencé neup baykat yi jaxlé ñu dem outil jiw wutalé ay machine ndax dañu gisoon ni da ngay dem ci benn dëkk fekk fa ñaari machine ñukoy aw aw lan tok ku ne di ab sa morom bala nga bay nawet bi jeex wala nga mujj ci tool yi am problème ndax juri man nañ fa jaar lekk ko tax ñu bolé won jiw yoyu ak ay machine joxé ko donte nak matuluñ département bi ndax daanu dajul suuf ginnaw bi aussi comme niko ñiko wax ñep waxé ni bi tool yi yaqko ñu ni gunoor yi ñoo ngi lek li jottona am ci tool yi la fa dess bari wul ñu ni war nañ jëm nak suñu kem katan fexé ba la fa dess baña yaq tax ñu mobiliser wu dem séti kilifa yi ñu wara séti ñu jappalé ñu ci ay auto ak ay pompe ak ay produit pour ñu sauver li fa desson peut-être amna lu bari lu yaq amna ñu wax légui ni président de la république su leen jappalé wul problème dina am dañ nan problème yi dina yok ndax problème amna ba paré waye ñun buñ dé ay ndaw tay ñun ñëpp ñu tok fi ni dañuy and ak président de la république pour jappalé ko war nañ wax ak président mu jappalé baykat yi waye kenn war ñu ci jitu ba taxna dina gënné fukki ton ci engrais jappalé ko ñu yaqulé won ci tool yi benen bi ci top moy peut-être mu am touti luma ci ragnatlé ndax dafa am ñu ñu andal ñu yor liggéey bi ñoñu lañ bëgg jox xaj bi muy 5 tonnes yu sédélé yenen 5 tonnes yi ñoo leen ko ñaan ñun ñu sédélé ko parce que dafa fekk ni amon na yu bare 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 yu doon am ñu doon jappalé ay nit té ñoñu tay buñ leen bayé lambay mëna ñaaw kon nañ ko préciser bala ñoy gën fi ñu nek suñu paré commission bi nga xamné ñoko wara géré ñi ngi ni dañ leen wax fi engrais bi nek ñew na engrais baangi fi téggé ñu dem jëliko ñu xayma ñan lañ ko wara jox ak ñan ñoo ci lor pour ñu jappalé leen man na ma wax aussi batay ci mbiru baykat yi ñu wax nañu waxu ndox ay forage yeneen ak yeneen daru musi ba ñang jaw buñu waxé ni ben forage mo fay dox avec ça ñu ni dañu bëgg autosuffisance alimentaire ci réew c'est un peu compliqué kon nañu xamni ñun liñu tollol dinañ ko génné def ko waye liñu tollorul ñu koy jël ay note té dañ ko tek ci loxol njital réew mi pour ñu xol luñu leen jappalé route yi nga xamni wax nañ ko aussi man na ma baña nek di lim dekk yi route yépp ñu koy noté nañu ko jël dañ ko djébal kilifa njital réew pour que ñu xol yoyu route naka lañu wara ma def parce que buñu né kébé maire nek na ci département yi nga xamni ño ëpp ci luñuy bay ci horticulture muy mbayum deur ba paré département bi ñu ni gisu ci bopom mais dafa am lutax parce que bu féké yow baykat bi da ngay jël sa xaaliss def ci tool bi su ñoré mënoko génné mënoko yobul sa bop loolu da ngay wo bana bana bi mu ñew fekk la sa biir tool imposer le pour jënd ko prix bo xamné du baax parce que amo ay yoon yoko génné su fekkon am nga ay route yu baax am ay auto yu baax man ko gënël sa bop yobul ko sa bop prix bu la neex nga koy jaay duñu yam nak ci lolu waye dañuy demandé le président de la république ñi ngi doon dégg muy wax ni dañoo wara tabax ay centre yo xamni dañuy def lepp lo xamni amati nañ ko ci mbayum deur bi muy lu toy ñu man ko fa denc ba du yaqku lolu nañ ci gaaw ta buñu koy tabax nañ ko bolé ak xam xam moy jox ko ñiko wara tabax te ñu xamni li dafa am nañ ko wara tabaxé parce que bo xolé li gën ci tool bi amna état bu mi toll da fay ñor amna état bu mi toll da fay xay amna état bu mi toll dang ko wara buddi ta du ñor moy tax nga man ko denc ba boko yobbu digënde bi ngui koy jëlé fi ngui koy jëlé diko yobbu dekk bi ngui ko bëgg yobbu du fi yaqku lool lepp nak dafa laaj xam xam
té lolu baykat dëgg mo koy xam kon buñuy défar magasin yoyu chambre froide yoyu buñ koy def buñu jël rek ay nit def lolu len ko bayyi baykat yi nga xam ni ñom ñoy xam période bu nek fi yef yi di tollu lolu ñu koy demander président de la république té inshallah rabbi note yi ñu koy jël té dinañ ko yobbu ku nek na nga japp ni li nga wax fi dana nek ci note bi té note bi dañ koy tek ci loxo président waxu ñu dañ koy jox kenn dé dañ koy tek ci loxo président gaay nak dama bëgg ñu xamni fi ñepp joté nañ fa waaw fi ñepp joté nañ fa fi ñepp di waxé jamono yi ñu toll ni dañ fay waxé lolou dama bëgg ñu bari bayé ko xel benen bi ci dess moy dégg na ñu wax fi walum ay financement suñu jigéen ñi ngi ni amuñu ay financement financement yi man makoy indi te li ma leni wax balay yag la wax waxuma lu jëm dewen de balay yag dina organiser menen ndaje mo xamni pour jappalé suñu yaay ak jeune yi la emploi des jeunes du ndamou de ndamou wuñ mais comme niko Moustapha waxe tay bari na ay jeunes yu nek ci département bi yo xamni ñi ngi fi ci département bi bokku nañ ñun ci ñi nga xamni ño indi emploi yoyu yu bari nak peut-être nak dañu bokul ci ñi nga xamni dañuy jëf ba paré di wër di wax tay sama téléphone suma ko génné won jot na fi ay message yo xamni yalla mi ma tim xamna ni ñu may remercier te musuñu ma gis parce ben ci yow yalla xamna ni xawmu won sax ni mi ño xamni dañ may yonne message ni ma serigne bi jere jeuf ndax wo nañ ma wax nañ ma nangam ak nangam te ñoñu gisum musuma wala minante wuma ak ñom kon yeen ñi nga xamni yeen ay ndaw ci nek ci département bu len jax bu len ragal ñewna ma nga fi emploi bi dama ci taxaw banen bi ci top moy il faut ñu accompagner jeune yi muy ñi jang ak ñi jangul ñu defal leen ay formation yu bax ñu am ay qualification ci ay métier suñu bëgge ñu liggéey parce que nit mënoni ko kay liggéey te amul métier sénégal da fay bari ño xam dañu jang mais tay bo leen lajone lan moy seen métier mënuñu la ko wax mais formation professionnelle mi ngi fi danañu gor gor lu ba indi fi ay formation yo xamni danañu former ndaw ñu ñu am ay métier am ay diplôme yo xamni état bi daf koy reconnaître ba fu ngeen dem bu ngeen ko tégué ñu mën leen jël ngeen liggéey donc kon ci côté emploi aussi inshallah dañ def suñu kem katan mais suñu xalé yi nga xamni suñu rak lañ nek ci université fenen di jang liñ leen war di jox muy joggé ci mairie bek muy joggé fenen ak fenen di tardé mais nañ leen gor gor lu japp ci ba xalé yi mëna nek ci ay condition yu bax pour mëna jang parce que xalé yi ñoy jité réew mi ëlëk donc loolu dañ ñu duggal suñu loxo bu bax dañ ñu leen accompagner jappalé leen loolu mom bayi leen ko xel ma ngi leen wax nak bu ngeen démé ngeen nuyul ma Abdoulaye Diagne nit ku responsable parce que ndaje yu mel ni suñ ko dajalé ñu woté ko mu toll ni maire ñew nek wax ngeen ni coser am na fi gisuma ko représenter ci ndaje bi am ndaje mu ay jeune woté la wax ay jeune yu and ak président diko jappalé yoru ñu ben ndomba tank di ray seen bop coser ken waru lañ fa wona jitu kon yeen wa maire ñi ngi leen ni remercier te na ngeen ma waxal Ablaye sama xarit ñuko sant nako seen teway neex na ma trop te bu len japp ni li ngeen def du ag ci kilifa rew mi day ag dana dem kon ñi ngi leen remercier yeen di len sant di wax aussi ci walum emploi des jeunes wax na ci non yefu famille mom sama yefu bop la man non lolu lolu sama yefu non pour famille waaw pour famille mom t'inquiète
Oui. Ci cadre e-sport. Na ngeen xamni ci cadre e-sport. Ci cadre e-sport. Jeunes yi nga xamni dañu nek ci département bi. Jeunes yi nga xamni dañu nek ci département bi te bëgg e-sport. Bëgg def doxal e-sport. Dinañ leen accompagner. Dinañu fexé ba commune bu nek ñu yobbu fa bal ak moyo. Jappalé leen parce que yoy dafa bok ci yefi xalé yi il faut ñuy sport quand même parce que lolu dafa bok ci lu leen wëra teunk bañu ma ku nekk mëna safonté ak ay morom parce que nénañ sport limu man ci ay jeune ci dajalé leen bo leen lenen mënuko té bu leen faté ni man may conseiller spécial bu ministre des sports yeen famille aussi bu leen faté ni man may envoyer spécial bu ministre de la femme financement bu dugg ci département bi man bu sobe limay wax filé len fek mako coordonner mako indi financement bu fi dugg mako coordonner mako indi donc leg leg da ngay deg ay nit ñi wax ni financement yi amul non amna doyul musuma mom musuma gra way nañ ma dolli mus nañ ta dina indi ndolen man mako indi man kon ci côté sport aussi dinañ ci jël matwa yoy nga xamni dinañ ko def waxna ci légui waaw route yi waxna ci sank route yeb parce que buñ démé bay teunk buñ waxé route yeb buñ teunké document bi nga xamni moy jëm ci njital réew mi route bu nek dinañ ko wax dinañ ko tek wa man waxna ñepp ni dama bëgg département kébé maire jëm kanam ndax département bi dafa déllu ginnaw département bi dañ leen wara jappalé département bi wax nañ fi sank ni département bi amul dara peut-être amna ño xamni amna dara Moustapha léral na li tax mu am loolu du ci njambarté kenn ci biir fi ku fi nek loolu c'est forcé mu am fi li ñuy wax naan ak njambarte la moy lo xamni seigne ahma wala mustapha wala mbusobe mo daw xecc ko indi ko tek ko loolu lañu tuddé ak njambarte waye lo xamni bu fi président dekk bu fi dekkul yépp dañ ko fi def par force loolu du njambarte département bi nak delu gogu mu delu ginaaw motax tay ñun ñu jog ñew ni dañu bëgg jël département bi téyel ko suñu bop liggéey département bi té buñu yalla dimbali won ñu téyeku waxuma buñ doxalé ay ñaari at wala élection di ñëwaat dé buñ doxalé ben at suma ben at la wax suma nexé woté wat fi ni kay lañu dajé nañ def bilan nañ def bilan té buma ko yoron buma dématé buma yoron conseil départemental ak mairie bum ci mëna don nak suma ko yoron man mbusobé su élection ñëwaaté duma dem campagne parce que sama bilan bi may proposer ak bima fi bëgg def momay campagneel kum doyul bu la nexé bu ma wotal kon japp leen ni département bi la bëgg dem jëli téyeku liggéeyal département bi candidat la ci élection locale yi ñu jëm conseil départemental di diglu nak suñu parti di diglu suñu parti mais waxna la ko neena la baykat yaangi ni biñ soxla ay machine joy dugal ko ci groupe yi ba wa sen tv ak nañ ma bal ci publicité bi rfm ak ñepp jël ko ken faalé wu len pourtant fi amna conseil départemental mais lolou nakari ma tax ma dem jël sama 8 millions jënd ko ay bagage may len biñu lekké bi gunoor yi lekké sen tool yi biñu yuxo ken faalé wu len lolou tax ma futé ko dem wuti ay pompe ñi ko jox ñi ngi fi tok bi magal ak tebeski ge yenen ak yenen ñëwé amna ay budget yo xamni ci social la jëm Moustapha leral nako legi nama kenn wax fi kuñ fi jox ci social amul motax ma wacc ci terrain bi ñew jappelé président de la république ci nitam ñi fi ne ci luñu li tolok suñu doole ci loolu lañ nek ci loolu lañu xex affaire bi du ay ponkal ak ay lobé ak yoyu loolu dafa jeex gis nga buñu agge ci ay élection présidentielle fi ku ne am nga parti ku ne am nga koy supporter ku ne am nga koy wotal
fofu ku ne man nga diglu njital rew wala sa njital parti mais ay local nit munta nek Dakarou ba mu nek Fouta ba mu nek ba mbadaxu tan bëgg ñoo régler suñu fi lolu c'est impossible ñun ndaw ñi ñoo mëna takku taxaw lañu dalon bé passé ñu fal ay nit ñu dem ba mandat bi di jeex bañ nan 2 mois la de sax 3 mois wala jeexon na bu yagg sax dañ ko prolonger ñu an ana bilal bi ñu mënu ñu fe woné sax ap photo bo xamné dañ ko fe ap photo donc lolu c'est lolu dafa wara jeex ci dëkk liñ wax nak liñ wax dafa leer li may wax ni li tax makoy wax moy candidat bi nga laaj le concerné mais boudé ci détail biñu woté won réwi ñoo c'est pas ça dañu woté won pour wax jafé jafé département bi comme niñu ko défé ni teunk ko ci ay kéet yobbu ko jox président de la république parce que ñun ndaw ñi dañoo gis ni ñi dox suñu digël président liñ leen yobbandi ci président waxuñu li leen président di wax aussi ñëmëwuñ ko indi ci ndaw li tax ma wax lool nak dina ko wax ñun ndaw ñi kaasu ñu bataay ci agul ci président ci élection yu ñu dem président de la république dafa leen wax ni leen wacc leen ci base bi ngeen leen waxtaan yeen fe gis ko waxtaan ci am kon ñun li ñi def xam nañ ko ta ñëmé nañ ko donc lool nga bayiko xel bu baax Mamadou lu dess président de la république ne recevoir jeunesse du département bu kébé mer mu déglou len dama bëgg le président de la république te mang ci liggéey mang ci dox ne président de la république recevoir jeunesse bi buñ togué ñu wax mu dégg président wax jox leen ta man nak duma wax ni ma dégg dé ma féké président recevoir ay jeunes ñi ci nek ay cadre ñu woté ni ministère sangam nañ xol fuñ leen duggal pourquoi pas mu ñu ko défal fi ñi ci amul am jang amuñu nekkuñu ay diplômé ño xamné amna fuñ leen duggal dafa wo ñoy financement yi ni leen lan motax ñewul leen ngeen financer ni bañ gëné dañ leen financer tay xalé yoyu ñi ngi nek ay nit ño xamné ñi ngi yor seen auto am seen ay entreprise di dawal di dem di duggu ak gën parce que jeune bu am jom bu ñu joxé ab financement bo mëna jëndé auto boy dawal vraiment bo amé jom warté mëna gën donc loolu lañu soxla mais soxlatuñ kenn kuy juggé ci all ba ñëw ni assalamu alaykum malikum salam président néna loolu mom jexna ñun jeune yi dootu ñu dégg loolu assalamu alaykum malikum salam président néna dédét mom kay na président tok ñu tok mu wax jox ñu wax del lok wa mais amna programme pour artisans aussi peut-être semaine prochaine mom koy wax moy lo xamni bis bu delsi dina am ay kilifa yu ñu andal yo xamni ci loolu lañuy dox je pense que loolu pam job waxtanon nañ ci ba waxtanon nañ ak kilifa gi nga xamni mo waron ñew pour waxtan ak ñom xol ci yan yoon la leen mëna tek xol aussi sen financement yi ñu wara jot ak ay machine mo xam ay machine ñew la mo xam machine leneen lu pourtant yeen dafa am lu ngeen comprendre rek gis ngeen bu ngeen duggé fi Dakar lepp nga fa ci ministère dañ koy joxé ñun dañu amul ñu am fayda ñuy dem diko jël diko indi loolu lañ amul rek dé mais affaire baangi fi tégué ta loolu ci lañ wara dox moy dem di jël di indi département bi man tout temps da ngeen may dégg samay wax man leen soxlawuma xasté soxlawuma saga soxlawuma kuma saga soxlawuma lool dé ñewuñu fi aussi pour tuddu ben leader mo xam yaay département mo xam yaay commune mo xam yaay coordinateur ak lo meuna doon ñewuñu fi pour tuddu kenn dañu ñew pour jafé jafé ndaw ñi te jafé jafé ndaw ñi liñu ci teunk inshallah liñu ci man ñun dañ koy def loolu duñ ci xaar kenn liñ ci manul dañ ko dalale ci njital rew mi te bu ngeen dajé ak njital rew mi dina leen wax ni leen li ngeen waxoon lepp jot na ko ci loxom lay tege inshallah fu melni ngouran fu melni andoulay comme niko moustapha waxe daru musi amna luñ fa jotta def donte kilifa geeku ñaan la jëm ci borom daru aussi mais président de la république ne jappale département bi aussi ay chevaliers yu bari ñofi nek wa daana nga fi na meena nga fi sagata nga fi
ñepp nga fi donc ñoon ñepp tay ku nekk président de la république bilan bi mu tek ñu war ko défar am na ñuko yor ñing koy doxal dañu amul ñuko jëli mais pourquoi pas ñun seen yi duñ takulim jëli affaire bi indi ko lutax mënuñu ko tay ñun ci dynamique bobu lañ nek ak ci programme bobu comme niko cheikh na mohammed seck waxe sank ñun duñ woté xasse duñ woté sag parce que nak fiñu dem ñëmé nañ ko fiñu dem aussi xam nañ moustapha aussi waxna sank lu am solo moustapha néna dañuy dajalo teunk suñu affaire wara tek gaay yi baye ba dernière minute ñu wut seen 200 000 ak 500 000 wut ay groupe yu ñu ko tassaré buñ ko seddo kenn ku nekk am 50 000 mais 2 millions yi ngay daw ñu leen koy jox amna fi bu leen dem tok leen ñu liggéeyal département ku leen ni wo pour jënd leen ne leen ko ñun am nañ soxla wuñ ko ñu jënd dañoo soxla ku liggéey département parce que suñu doom yi dañuy ñëw ëlëk ñun dañoo wara fexé ñun ba suñu doom yi ak suñu rak yi ak suñu jarbaat yi bu ñëwé ëlëk duñ fi fekk wayu ñaaw wayu ñaaw moy ñom papa mbousso bi ñom mam mbousso bi defuñu fi dara comme niñ koy waxé ñeena ñi ci kaw tay lolou dama japp ni défaite donc ci yoy lañu wara nek moy gor gorlu tek ay actes yu bax jappale ndaw ni jappale jigen ni taxawu département bi ñu liggéey buñ fi joggé ëlëk ñu xamni ñun amna luñ fi bayyi donc su fekkante ni amul leneen luñ ci yok japp na ni li taxoon ni wota réunion bi lolou la woon moy ubbil ñepp ku ne wax li nek ci saxo ku ne wax li nga bëgg ku ne wax li nga xalaat so paré ñu suñu paré ñu dajalé xalaat yépp yi ñu ci neex ak yi ñu ci neexu yi ci baax ak yi ci bon ñu dajalé lepp xol té bëgg ñu jëw lolou mo do exécuter benen bi dess nak moy yeen ñi fi tew ñepp ma ngi leen di sant ndax woté 19 communes yi ni mu jaddo ni mu sorianto ni mu ñaké ay yoon yu bax képp ko xamni woté nañ nga joggé ci ap commune jël yoonu suuf yi ak yenn teul yi nga xamni gis na leen fi ñew ba fi li ngay wuy su ñornal déception bi dé bu am du joggé ci ñun déception man ma xaju ci lolu xajuma ci déception kon nak japp leen ni li tax ngeen ñew wuy ma ngi leen ci remercier waye inshallah rabbi na def sama kim katam man yeen la andal li ngeen bëgg loolu la bëgg li ngeen bëgg dëkk bi dem loolu la bëgg li leen neex aussi ci loolu lay dox degluuma kenn ci loolu lay dox parce que tay buñu neen ndaw ñi dañoo dajé di jambar jafé jafé département ndaw ñi la wax parce que ni bari na ay woté yu ñuy woté du melni bari na ay ndaje yu ñuy woté aussi buñ togué une heure temps ñepp du ñibi parce que lañ fay wax du am ben ndariñ ta du am suivi dañu dajale nit ñi rek buñ ñibé après ñibi teud seeni auto dawal seeni clim auto yu am clim buñ la rombé sax duñu waccé véri nuyu mais lool dafa wara jéx suñu yaay yi buñ xamone li ñuy daj tout temps dama koy wax dama ni yeen jigen ñi goor ñay jambar ngeen de mais bu ngeen démé ci kër yi bu fa fukk amé juroom ñett yépp jigen ñay koy def juroom ñett yépp jigen ñay koy def jigen ñi ñoy boole nax xalé yi ba paré bu ngeen ñëwé yeen ñu nax leen kep kep ku fi genn dem kep ku fi genn dem bo amé stress ma nga am lu nakari bo delu ci kër gi affaire yi réglé kon ñun dañ leena wara jox cër dañu war lepp luñ man pour jappalé leen ñu def ko kon nak na ñepp japp ni suñu ndaje mi dañ ko woté won pour jafé jafé yi jël nañ ci liñ ci mëna jël liñ ci mëna safara dar moy lo xamni nga def suba ginaa suba ñi fi nek tay après dañ xol nan lañ ko wara defé ñu def ko liñ ci mënta safara dar ñu yobbu ko ci kilifa gu maggi mom mu xol yeen safara la ci wara indi kon nak ñi ngi leen sentar bu baax leen remercier di leen ñaanal yalla taxawu leen yalla yagal andi te lepp lo xamni aussi am nañ ko ci yaakar ci ñun ak yeen yaakar ji baña tass bu fekke amul leneen luñ ci lajjat assalamu alaykum wa rahmatullah.
Monsieur Mamadou Sylla, coordonnateur de la paire de la commune de Ndanda. Alors, revenons un peu sur l'intéressance de cette rencontre. Merci beaucoup. Comme vous le constatez, c'est l'ensemble de la jeunesse qui se reconnaissent en la personne de son Excellence, Monsieur le Président de la République Macky Sall, qui a été convoqué en conclave ici, à Galayabé, à Kébémer, pour statuer sur trois points. D'abord, faire un diagnostic de la situation politique, sociale et économique du département de Kébémer. Ensuite, réfléchir sur les mesures à prendre pour faire évoluer l'action politique du président de la République dans le département. Et enfin, statuer ou bien se prononcer sur la situation des investitures au prochain local de 2022. Et après ce diagnostic, comment comptez-vous apporter des solutions pour qui il est mieux ? Avant de parler des solutions, j'aimerais bien qu'on puisse parler de ce que révèle le diagnostic qu'on a eu à faire. Dans l'ensemble du département, nous avons constaté sur le plan politique une léthargie totale, c'est-à-dire une absence d'animation politique dans le département depuis les élections de 2019. Comme vous le savez, de 2017, après les élections législatives, à 2019, j'ai constaté qu'il n'y a que deux réunions départementales. Après 2019, il n'y a pas eu de réunion départementale jusqu'à 2021. Et cette réunion n'a pas pu se terminer parce qu'il y avait une mésentente totale. Ce qui nous a poussé à comprendre que dans le département, le parti ne fonctionne pas, la coalition ne fonctionne pas. Le diagnostic a révélé que beaucoup de responsables et militants sont démobilisés, beaucoup de responsables et militants ne se sentent plus concernés par l'action politique, beaucoup de responsables se sont sentis découragés. Ça, c'est un diagnostic que tout le monde a fait. Le résultat est que on voit plus l'opposition que le parti et la majorité du pouvoir dans l'espace politique. Ce qui a poussé un jeune leader comme Serigne Boussobé à convoquer cette conclave pour qu'au moins la jeunesse et les adultes qui sont concernés, qui se sentent intéressés par l'action du président de la République, qu'ils puissent se réunir ici pour faire une évaluation diagnostique de la situation politique. Et à partir de là, ce que nous constatons, c'est que depuis 2014, lorsque nous avons perdu le conseil départemental et les 5 communes majeures, rien n'a été fait pour reconquérir ces communes et le conseil départemental que nous avons perdu. Donc, la situation qui s'impose, c'est de voir comment reconquérir ce département, comment reconquérir les communes que nous avons perdues. Et là, des pistes ont été dégagées pour arriver à résoudre ces différents problèmes. Alors, le président du conseil départemental et de la coalition Benno Bokouyakar est un membre du parti de l'Alliance pour la République, veut également briguer un mandat. Alors, comment on peut expliquer cette télescopage des acteurs politiques de la même coalition? Vous parlez de télescopage, moi je parle de choc des ambitions. L'ambition est le moteur de la vie. Et il y a un adage qui dit aussi que la valeur n'attend point le nombre des années. C'est vrai, le président du conseil départemental est de la mouvance présidentielle, mais ça ne veut pas empêcher les autres membres de cette mouvance présidentielle de proclamer leur candidature parce que disposant d'un programme beaucoup plus ambitieux, beaucoup plus raisonnable et beaucoup qui prend en charge beaucoup plus que le programme que nous sommes en train de vivre actuellement. Donc c'est la raison pour laquelle nous soutenons cette candidature de Serigne Boussobé, parce que le connaissant, nous sommes rendus compte qu'il est en train de réaliser des choses extraordinaires et en ce moment, il n'est pas investi d'une mission départementale. C'est sa volonté qui l'a poussé à réaliser ses actions sur le plan social, sur le plan économique et même sur le plan des finances qu'il est en train de trouver pour les femmes et les jeunes de ce département. Donc, selon vous, c'est un bon choix à propos des changements au niveau départemental? En tout cas, ce que je peux constater, c'est que nous avons pu réunir 19 collectivités locales que compte le département. Chacune des collectivités locales a un représentant digne de son nom et tout le monde a soutenu cette candidature et prêt à l'accompagner pour arriver à ses fins, c'est-à-dire rehausser l'image de la coalition Benno Bokouyakar dans le département. Parce que la réalité est que l'opposition est en train de gagner du terrain au niveau de la jeunesse, des femmes et des retraités. Parce que nous sommes dans le terrain et nous sommes rendus compte que ce qui est en train de se passer
doit être résolu avant qu'il ne soit tard. Je rappelle, je suis le Mamadou Sylla, coordonnateur de la paire entente et porte-parole du jour. Ce qui est le c'est un conclave qui est le Serigne Bousso bi Bousso, le coordonnateur des jeunes marabouts, m'a convoqué pour nous parler du département. Parce que comme nous l'avons fait de 2017 à 2019, de 2019 à 2021, nous avons fait des choses pour la coalition Benno Bok Yakar tenir une réunion dans le département. Nous avons fait des choses pour la coalition Benno Bok Yakar remobiliser les troupes. Nous avons fait des choses pour la coalition Benno Bok Yakar animer la coalition dans le département. C'est ce que nous avons fait pour la mission. Ce qui est fait, c'est qu'ils ne savent pas. Mais il y a un engagement qui a pris l'engagement de Serigne Bousso. C'est un jeune qui a beaucoup de qualités qu'on a vues. Il a pris l'initiative pour qu'il veut appeler le président de la République. Il veut aussi rendre la dignité à la coalition Benno Bok Yakar. Parce que c'est vrai que l'opposition a gagné des terrains dans les femmes, dans les femmes, dans les hommes. C'est ce qui est fait. Il a l'initiative pour qu'il y ait des choses. C'est ce qui est fait. Nous sommes venus ici. D'accord, tu vas t'en aller, je vais trouver des solutions. Tu vas t'en aller dans le département. Alors, si vous avez vu les chambres, vous avez vu les chambres dans le département. Vous avez vu les chambres dans le département. Bon, les chambres sont beaucoup. Parce que les chambres sont beaucoup de chambres spécifiques. Parce que si vous avez vu les chambres, vous avez vu les chambres. Sur le plan politique, les militants et les responsables qui ont démobilisé. Vous avez vu les chambres, vous avez vu les chambres. Vous avez vu les chambres, vous avez vu les ou la coalition Benno Bok Yakar. D'ailleurs, réunion ça mën nañ am fi. Benen tam sur le plan social et économique, amna jafé jafé yo xamanté ni amna fi. Modi bi mbay mi metté, mu bari ay attaque, bari ay agression au niveau des champs. Serigne Bou Diop Moussa bi dafa jël initiative dimbali baykat yoyu ci ay moto pompe ak pulvérisateur bañu safara lolu. Sauvé li nga xamanté mo fi dessal. Tay ji jël na engagement wu joxé 10 tonnes d'engrais ci baykat yi. Tax ñoo ngi ci nawet. Naet bi jeexagul soit dañ koy utiliser légui wala ñom buñ ci joté ñom bu ñu xol dañ koy garder ba deewon wala det mais lool engagement la bu mu jël benen bi tamit jël na engagement ni jigen ñi seen financement dans un avenir proche d'ici une semaine au-delà dana convoquer jigen ñi waxtaan yeen modalité leen di joxé financement yoy nga xamné lool c'est un acquis yeen yi nga xamantene da fay laaj nak arbitrage bu gëna xoot li melni ay piste ay forage ak yoyu dana ci waxtaan ak kilifa yim ci wara waxtaanal. Benen doléance bi nga xamanté ni jeune yi dañu wax ni dañu wara rencontrer le président de la République parce que dañu wax ni les mêmes causes risquent de produire les mêmes résultats. Modi en 2014 dañu waxone jeune yi nañ dem à la en retrait bay ñi fi nekkone ay PCR ñu jitu yoré yeuf yi ñom ñu doxal bu ko défé buñu démé ba yene échéance électorale jeune yoy ñu promouvoir len ñu nek ay maire dafa melni liñ nara doxé wutina ak lolu jeune yi nak ñom dañu bëgg rencontrer le président de la République. Mu jox leen seeni responsabilité ñu doxal parce que budul loolu li fi amone mën na fi amat moori ni ñaké won département bi mën nañ ko ni ñaké wat parce que département bi ku ñak les 5 communes phares mën lo ko gagné té li fi xéñ woné wul lén luy man tax ñu man ni mën nañ ko gagné kon doléance benn bi moori bëgg nañ rencontrer le président mi nga xamanté ni mo seul interlocuteur Serigne Bousso bi ak jeunesse département du Cameroun dafa wara lèr président lañ bëgg rencontrer mu wax ak ñoon lu lèr ñu xam ban tank lañu taxawé fofu lañ toll ci yef yi voilà légui motax ki agent yi ngeen jëm ngeen bëgg samp Serigne Bousso bi donté sen ki yor département bi mu ngi ci coalition Benno Bok Yakar mbeukenté bobu ci ñu bokk même coalition bi du indi jafa jafa waaw mbeukenté ci politique loolu wañul dara ndax kuy def politique amna bëgg bëgg bo am neex nañu wéx Toubay bayiwul ndonga ci dara japp na ni bo amé jeune bu melni Serigne Bousso bi nga xamanté ni baykat yi biñu sonné mo leen walu jigen ni buñu soxla passu magal mo len walu bu tabaski joté mo walu ñu neew doole ta gisulen parce que man gis na commune bi ma nek ku dekk ndand ko nga xamanteni ci commune bi jotna financement ci tabaski bi ta xamul Serigne Bousso bi ta xamna ni Serigne Bousso bi xamuko bi ma defé am sama enquête xamna ni Serigne Bousso bi xamuko ku mel non boko amé ta ñun gisunu ben action bu leer bu xamni conseil départemental def nañ ko sañ nañ wut candidat bo xamanteni am nañ ci mom yaakar te ñi fi dajé won ñepp am nañ ci mom yaakar te gis nañ ni président la République pour mu mëna réussir reconquérir le département bi il faut mu tek fi candidat consensuel
ndax mom mi moy candidat bo xamanteni du exclure kenn parce que gis na mu def tourner ci département bi yépp 19 collectivités locales yépp dem na fa té gisuma benen leader bu ko fi def benen bet déguma benen leader bu déclarer candidature tayit il est légitime pour déclarer sa candidature té ñun doyna ñu man ko soutenir kon ñun dañ ko soutenir ci candidature waaw en tout cas c'est moy choix ou raison xel parce que xel aussi da fay daj ñun suñu xel daf ko daj xelu jeunesse daf ko daj xelu famille daf ko daj xel ñi nga xamanteni dañ gëm entrepreneuriat daf ko daj parce que li nga xamni mo manki won département kebemer moy ko nga xamni da fay dem fa nga xamni fa yef ya nek mu fay revendiquer kebemer mom ci mom lañ ko gis parce que déggu ñu kenn ko nga xamni japp na nit ci loxom ni ko nañ def tel ministère